aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw bu ngeen nuyoo bu teey bu jullit ak moroomam bu taalibe ak moroomam di leen sant ci daje bi ak yéene ji ngeen am daje fii waxtaane lislaam ngir jëmm yàlla azza wa jalla ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu du ñaan suñu borom defal nu suñu jotaay bii mu di jotaay yu mucc di jotaay yu yiw di jotaay yu jàmm di jotaay yu texe adduna ak àllaxira ñaan suñu borom def képp ku jóg ba ñëw fii tànk yi nga jéggi ba agsi fi ak yi ngay delloo suñu borom def ko ay daraja ci àjjana yawmal qiyaama moo di jotaay yu am solo yoo xam ne jullit bi war nañ koy faral a daje ñu ko taalibe yi ñu tam ndax njëriñ li ci mën a jóge ak fii mu toll ci jamono bi ni njëriñ jafee ndax mu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam muy Cheikh Ahmadou Bamba ku ci nekk yee nga jullit ñi ba tàyyi ci jamono ji mu jëm muy jamono joo xam ne fi mu toll ak si nañ ci ba noppi te mu ne ci biir waxtaan wi daan gis ne mandarga yi ñu joxe woon ci mujj jamono egg nañ ci yàq bi matale adduna sépp Sénégal demee ci biir adduna ci yàqu bi ne ab dun boo xam ne dafa nekk ci digg géej géej gépp di ay yàqu-yàqu dun bi képp di fa suuf Sénégal demee noonu te li ko waral xam ngeen ko daan waxtaan ba àggate ngir ngëneelal yàlla ak baax bi mu baax tedd ci Sénégal tax ñu am loolu ñu seet loolu ne doomu aadama dundam dafa gàtt te lu muy jëriñoo ëllëg fii la ko liggéeyam te gàtt bi dundam gàtt lu mu gàtt lim ci jublu ci aajoy boppam yoo xam ne addunaa ko laaj gën a bari gannaaw loolu yi koy xëccoo yi xëccoo xolam di xëccoo ay bëtam di xëccoo itteem fekk del ko suuf mu war a bëri yooyu yëpp ba def aw sasam liggéey yoo xam ne ëllëg yaayoo may siyaan yi ci biir bàmmeel bi mu nekk nga xam ne ci lañ koy fayee lam liggéeyoon lépp ba balay saa taxaw jëfam bañ a jeex ba ba saa di taxaw bu seet yàggaay traayu bàmmeel muy la tiis soo xam ne dara du fekk doomu aadama lu dul la mu dawaloon rek doomu aadama di koo xam ne yi muy bëree ci kaw suuf bari koo xam ne li mu koy yóbbu mooy li ñu tuddee mawtul xal bi mooy deewu xol xam ne mooy waral ak texee di bu sax xol dafay dee te bu dee rek ni alquran tudde nag kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibun doomu aadama jëf ji mu jëf wax ji mu wax xalaat bu mu xalaat mu mu xool am na lool tâche bi muy def ci xolam bu bariwul tudd yàlla bariwul liggéey bu baax bariwul jëf di koy nàmm di ko raxas day mujj ñu kukk ñu laay boobu bu ca taxee te dara dindiwu ko day mujj ci xol bu dee bu xol dee nag borom dootu déggu waar dootu dellu ci boromam lu baax dootu ko saf day topp bànnee xam rek du geesu gannaaw mukk ba keroog dee di ñëw jamono bi xër not leen xër ci bëgg àdduna ak ñi mu làmboo not xol yi xëccoo am wóor ci po wóor ci jéllale fàtte yàlla fàtte ëllëg fàtte génn ko fàtte traayu bàmmeel fàtte jéggi siraat fàtte bis penc ba doomu aadama yépp di daje di taxaw ci kanam yàlla ku nekk mu dina fay sa jëf
yàqu bii di gën a bari di gën a mat rek doomu aadama di gën a nuur rek muy li seytaane waxoon bis ba ko suñ boroom alagee génne ko diwaanu malaayika yi def ko moom iblis muy kilifa seytaane yépp la aqudanna lahum siraataka almustaqima summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamaa'ilihim wa la tajid aksarahum shaakiriina seytaane wax suñ boroom ci bis boobu ne ko sa yoonu jub lii nga xam ne ki ci jaar mucc te ku ci jaarul doo mucc danaa ci galangu danaa ko ñàkk ba kenn du ci jaar bindee fii danaa yow jógee ci kanam jóge leen ci seen gannaaw jóge leen ci seen ndeyjoor ak seen càmmoñ jóge leen kaw jóge leen suuf danaa ànd ak seen deret di daw di leen xéer ci lu leen du lor te duñu la fàttalikoo ci mukk duñu sant sa xéewal gi mukk duñu fàttalikoo ëllëg mukk suñu borom ne ko inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan waaye nag sama jaam ñu ma tànn tëgg ñuy samay jaam doo mën ci ñoom dara seytaane nag mer ngam bu bis booba ba léegi du nelaw du wàcc du yendal du noppalu fas yéene yoon wu mu jaar ñëpp jaar te fa mu jëm ñëpp ànd ci ak moom ba du wéet loolu rek du liggéeyam te du tàyyi mukk bu loolu amee jamono yàqoo nii yu ñuy tuddee al murid mooy kan daan ko waxtaane ci biir waxtaan wi kon moom dafa war fu mu toll di delloo ci xelam tey bañ a wuuteeg tey fexe ba wuuteeg waa jamono ji bañ a roy ci ñoom bañ a jaar seeni tànk buñ ko xucc mukk jëme ki ci lu mu xamul ndax la mu koy indil ëllëg ndax ki ñu tuddee al murid dara war koo itteel lu dul gërëmal boroomam Cheikh Ahmadou Bamba nee na idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaytu qasada nee na ki nga xam ne moo jëm ci yàlla mooy al murid mooy kii jox boppam yàlla ki jaay bakkanam ak alalam ak nooflaayam yépp mu jaay ko yàlla jënde ko tedd ngay ëllëg ak texek ëllëg ak nooflaayu ëllëg ak jàmmi ëllëg mu jaay bu moomatul boppam moomatul daraam léppam mu jox ko yàlla amatul dara kooka moom lañu tuddee al murid mooy donob saxaaba yi bu demee ba ci biir waxtaan yi daan waxtaane yonent bi ak saxaaba yi ni ñu demee ak sëriñ ak taalibe yi bu murid bi seetee ñu dund gàtte ñu soxla yi bare ñii xëccoo xolam di ko xiir ci lu koy lor ñu ñu bare te mu leer ko ne mbindeef moom ci biir suuf rek la jëm ci suuf rek te képp ku dee rëccu ak loo farlu loo am amul njàmbaar boo duggee ci biir bàmmeel da nga ne su doon léegi de am na fu ma jaaroon bu ma fa jaaraat te am na lu ma sàggane woon du ma ca sàggan am na fu ma sonne woon du ma sonn du ma noppal kon ndax doomu aadama ji nag da nga ñeet ci sam kan sa bàmmeel boobu xam ne dara du la ci fekk lu sa jëf daan waxtaane ci biir borom sal ne taalibe loolu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daawul dañ di ko fàttali jaam ñi di wëlbati seenu gis ak seen xalaat ak seen xol di jëmee ci loolu le Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu yeete na ba tàyyi fàttali jaam ñi di leen fàttali fu ñu toll yooyu nekk ci seen kanam ndax ki ñu tuddee al murid mooy donob sakk sëriñ bi mooy donob yonent bi sallallahu taala kon bi suñu borom ne inna allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljannata yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal quran wa man awfa bi ahdihi min allah fastabshiru bi bay'ikum alladhi bay'atum bihi wa dhalika huwa al-fawzul azim yàlla jënd na ci way gëm ñi seeni bakkan la jënd ak seeni alal maanaam seen deret ak seen alal mu jaay leen ko àddina ñuy xeex ci yoonu yàlla xeex bi di ñaar jihaad badani ak jihaadu nafsi
yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddee jihaad bi nga xam ne da ngaa fab jeex ànd ak sa gànnaay di xeex ca noonee ngir bëgg a yëkkati baatul yàlla di wut yi ngërëmam mu tuddee ko jihaad ju ndaw jihaad ji mu tuddee jihaad ju mag mooy jihaad ji ngay xeex ak sa bakkan ji ngay xeex ak seytaane ji ngay xeex ak bëgg adduna ji ngay xeex ak sa bànneex moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddee jihaad ju mag ji mooy jihaad ji gën a jafe mooy jiite xel doomu aadama kon saxaaba yi sëñ Tuubaa daf ñu ci taal bi sëñ Tuubaa daf leen a mas a xamal ne leen ci saxaaba yi ngeen war a roy ndax ñooy seeni baay ci diine loolu muy jamono ji nga xamee ne ba mu demee moom sëñ Tuubaa ba xam ne adduna ci boppam wan na gannaaw adduna ba adduna wan ko gannaaw adduna wan ko gannaaw bu mu yàgg mu dellu seeti di ko xiir mu gën ko woon gannaaw mu dellu wanati ko gannaaw ba dellu seeti mooy jamono ji nga xamee ne su borom jaxase na ko doomi soxna yi ba jubóotul ak ñoom mu jaxase ko ceddo yi ba jubóotul ak moom masa bañ seytaane fu mu toll masa bañ bànneex fu mu toll masa bañ nooflaay fu mu toll masa bañ nelaw yu bare ak rengaay fu mu toll keroog bis ba nga xamee ne atte bi taadi ji atte loon ma jaxase maanaam buur boobu ñuy wax Lat Joor te moo doon bañ xeexee Samba Sadio te ñu jàpp ca ay jaam te ci bokkoon ci kàngami Lat Joor yi te jébbul ci Sëñ Tuubaa mu ne ko jaam yooyu na nga leen bàyyi ñu dem dal di firi àtte ba loolu xewee nag ceddo yi ci des dal di gis ne kes Sëñ Tuubaa moom dafa xaraamal jaam yooyu jàppoon ci Samba Sadio te sa digg ngeen ko bataay yi waaye bi nga xamee ne loolu am na te ñoom ceddo yi ñu aajowoo gis Sëñ Tuubaa di ko laaj ndax li nga def ak li nga wax wedd li nga xam ne sëriñ see ko àtte ba ceddo yi nga xam ne tuub nañu ak ñuy tuubul ñëpp ànd ci loolu nga dindi ko yow dañoo bëgg a xam ana foo ko sukkandiku xam ngeen daje ba bi nga xamee ne jéem Lat Joor ak ma jaxate kale jéem nañu jéem gis Sëñ Tuubaa nangu ko yonent yi nga daan yónnee ak leetar yi yëpp mësu ci yenn nga walbatiku dox jëm ci moom leetar ba ci mujj daf ko xamal ne rus naa malaayka suñu borom yi di ma gis may jéggi ay jéego jëm ci buuru àdduna waaye bis ba nga xamee ne Lat Joor ànd naag ma jaxate kala ñuy tukki ba jaar ci dëkk bi Sëñ Tuubaa nekk mu fàttaliku moom Sëñ Tuubaa ne ma jaxate kala lu bon bon mas na koo xamal xaraf te téere yi nee ñu man allamaka xarfan fa huwa mawlaaka te itam xaritu Mamour Anta Sali la woon mu sàmm wala réew tax mu jóg dem di ñuy ji ma jaxate kala ba mu agsee te fekk ñu lal ñi ak tàtt yi nangu cee dëgg nangu cee toog mu toog fa suuf bi nga xam ne ma jaxate kala nee na Lat Joor sunu waa ji dee ngi nii ba mu firee sunu àtte ba noppi jéem a daje moom mënuñoo fexe ba toog ak moom te ji nag yàlla dogal na lii ndax Sëñ Tuubaa bi mu toogee ba yàgg fàttaliku na ne daañu defe ne kat Lat Joor nee ko tax a jóg te moom waxoon na ne rus na malaayka yi jàlloog moom muy dox jëm ci buuru àdduna mu dal di wax ci làmmiñam ne leen yow kat ma jaxate kala yaa mu tax a jóg ndax doon la ziyaare ndax wëngër yi nga am ak sama waajur ak xaraf yi nga ma jàngal buur ba nit ki Lat Joor dal di xam ne dafa bëgg wan nit ñi ne leen Lat Joor taxu koo jóg la mu waxoon ne buuru àdduna du dox jëm ci moom ba tey ca loola la nekk Lat Joor dal di nag léegi ma jaxate kala nan tecc li suñu ko war fëf dal ne waaw kon nag waaw yow day jaam yi nga xam ne danga ne woon fayul bor takkul sëy deful asaka te ajiwul màkka lana waral nga wax ko ñu ne dañ leen a tooñ ñu di ay jullit kenn warul a jihaar ak ñoom ñu jàpp leen ñu ne ko at déet Ahmadou Seex moomu kat xamle nga ñu ne dafa woote woon ak yonent ne yonent la kon nag deretam dagan na mën nañoo xeex ak moom jihaar ak moom rey ko te alalam ku ko leen sañ ko yóbbu mu ne leen ana du leen ko wax ma jaxate kala ne ko moom kat waa Kajoor a wax loolu mu ne ko waa Kajoor kat doyu ñu seede ci moom bu ñu delloo ci téere yi ndax ñoom la ñuy xareel kuy xareel nit mënatoo koo seede mu ne kon nag waa Samba Sadio ko wax mu ne ko waa Samba Sadio it xamuñu ci dara ndax ñoom yëguñu lu xew dañoo gis rek gawar yi jóge leen penku ñu jóge leen kaw daal di daje di xeex amatul lu mu ca teg mu ne ko xam ngeen nag bis boobu bi loolu amee te nga xam ne ma jaxate kala nee na ba yow suñu doom ji doon nañ la jàngal di la woon yoon léegi yaa nu raw yaa nu gën a xam yàlla jiitu nga nu fa moo ngi topp ci sa gannaaw dal ne pat xam ne wax ja dog na foofu
sëñ bi daal di jóg dem keroog bis boobu la daal di xam ne nag muy Lat Joor muy ma jaxati kala comme ci doon jàpp nga sa njàngat ci moom ba fekk na booba yeneen doon sax na nga xam ngeen xew ko xewoon ci Mbàkke Bawol ba mu jógee Mbàkke Kajoor ba tax mu gàddu ko foofu dem Daaru Salaam fekk na booba tubaab yi amatu ak moom jote waaye ba tey ñu ngi am ci moom wuti wóoloo di ko mu daal di ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un fekk na boobu murid yi gis nañu lu fees seen xol ci aw meloon ak jëfam ak waxam ak kàttanam ak ngëmam yàlla ak dëddam àdduna ak yeete bi mu leen di yee ak li muy def ci seen xol te xamuñu nan la ko ci defee te dara mën koo dindi te comme ko xaq ba def ci sa xol gisatoo dara lu dul yàlla ak yonent bi sëñ bi amatoo ci àdduna ngeer faaleetoo sa bopp faaleetoo dara du dul gis lenn rek xool ko teg ci sa bët mu du loolu la ñu di leen génnee di leen dóor ñoom ñi daanu jël li di taal ay sa dugg ci biir di yéeg ci kaw garab ba àgg seen yàlla fa la jiital seen bopp daanu faxasu jóg waaye buñ leen jàppee bu leen métital nangu seen i kër nangu seen i alal def leen li gën a tiis bu ñu dikkee di ko diis mu ne leen war ngeen rus loolu saaba yi ñëw seen i bàyyi def nañ leen ba ëpp loolu nit doomu aadama gën na yàlla ñu fab si teg ko ci kaw boppam di ko siyee ba mu xar ñaari gaal lii gaal daanu fii bii gaal daanu fii te taxul kenn ci ñoom bàyyi diine te nga nekkoon wala nga wàññi ca dara te ñooñee kat yéeme leen benn kon nag bu ma déggati kenn koo xam ne kii am na lu muy tawat wala lu muy jàmbat lu mbir tiis na ngeen ko def bànneex loolu le moo doon kon meloy saxaaba yi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doon meloy gaa ñi nga xam ne tegoon nañ ko bët te gis ko te xam na mu demee ci wóolu yàlla ak bàyyi àddina ak bàyyi lépp jublu ci boromam ba mu dugg seen xol dugg goo xam ne moom na ko ba dara desuti ca waccalu ca dara àdduna waccalu ca dara ndey waccalu ca dara bàyyi waccalu ca dara lenn lu dul yàlla ak yonent bi bañ gisee loolu ñu amee melo woowu tax boobu ñu saxoon ci melo woowu moo tax ñu doon noon jamono yooyu saxaaba yi nga xam ne ñoo toppoon ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne kon gannaaw ñoom ñooy di téeri bàyyi ci diine tan bi nag ñu ngi leen roy alquran dafa wax ne muhammadun rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffari rahamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwanan siimaahum fi wujuuhihim min athari sujudi dalika masaluhum fi tawrati wa masaluhum fi linjiil xam borom dafa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gaañu àndoon ak moom jaar ci aw yoonam te di ko roy te du ko bàyyi mukk moo ne seeni mandarga lu fës la ci ñoom kattan bi nga xam ne mooy kattanu ngëm ci seen xol dafa feeñ ci seen i xarkanam ngir bari sujjóot bi ñuy sujjóot di jaamu yàlla yërëmante bi ñu yërëmante ci seen bopp ak wan gi ñu gën a wan gannaaw adduna ak bëgg gi ñu bëgg yàlla mu wane ne mandarga yooyu suñu borom saxal na ko ci tawreet taxal ko ci linjiil taxal ko ci alquran daañu ñu ana woon melo woowu lan leen ne ñooñu ñoo di seen i bàyyi ci biir tànk yi ñu dëggoon ci ngeen war a dëggaat ci ngeen war a jaar ndax suñu borom azza wa jalla bu mu sàkkee doomu aadama teg ko ci kaw suuf daf ko boole ñeenti noonu yoo xam ne fu ñu toll guddeeg bëccëg ñu ngi xeex ak moom mu di bakkan daf koy xiir ci li mu bëgg te du ko xiir ci lu koy jëriñ ñu mu di seytaane mi nga xam ne dafa njàmb waxtu woo xamee ne bii def lu baax jot na mu di la ko woyofalal di dugal tàyyal ci say cër di la jox ay lay yoo xam ne moom nga war a lay ba bañ a def loolu le boo ko bëggee dëgg tàbbi sa jëf ja mu dugal gaawantu ci sa xol boo bañee gaawantu ba sellal jëf ja mu wan la sa bopp ne la yow mi mën jëf ji nag yaa gën nit ñi nga daal di fonk sa bopp daal di defe ne dara nga dootul koo dem dara mu di bànneex mu di àdduna ñoom di ñeent noonu yi nga xam ne ñoo def doomu aadama ci yoonam bi mu jaaroon jëm ci yàlla ñu dogale ko te feet notu leen ñoom ñett ba jaar ci këram waan bi du àgg ci boromam du mucc ndax Sëñ Tuubaa xam la ne jaam bi suñ toll war nay xalaat ëllëgam war nay xalaat ak mu jëm ndax nit dana farlu ci ragal yàlla farlu ci liggéey farlu ci jéem a xam li ko yàlla teg di nga def lu mu mën te lu tax mu xam ëllëg lan moo di mu jëm ndax gis nañu borom yi cër yu rëy borom yi may yu rëy borom xam-xam yu bari mu dem ba kawe ba nu ñëpp defe ne ñoo féete kaw ñëpp
seen mucc di laa qadarallah wala samha wal iyaazu billahi yàq loolu mooy li daloon ku ñuy wax Balaam ibnu Baura mooy li daloon ku ñuy wax Birsiis ndax Sëñ Tuubaa nee na فعلته دقيقة ليست ترى كيفية لها الذي تدبر يولج في الليل نهاره كما يولج في النهار ليلا أصلا نعم جيت برام لو خرج مستوى لا لو خمنا لي كن مركو خم بي دوغال غودي سي بير بيتك دي دوغال بيتك سي بير غودي مانام ام جيغلو دا koy dugal ci biir bakkar bi sa bakkar di dugal ci biir ngeegalam mom jaam bi bam koy sak ken fekk ko ci ken fekkiwu ko ken dimbaliwu ko tal la ko ci step lay def te mom ëlëk mom tay mo xam ni jaam bi nekk ci ëlëk kon nak nit ki war na ragal borom war na ragal borom kay seet lépp loolu wax ne yow nit ci la mu jaar daan ko waxtaane ci kanam ci inshallah dama dama bi kon won bi neena war nay dugal ci boppam tolluwaay bu tiis boo xam ne ci kanamam la nekk mu di génn ko root foofu root di génn ci doomu aadama tiis na tiis boo xam ne te ay secret nga fi yoo xam ne kenn xam ko dul suñu borom ndax bés boo xamee ne ñaari baaraam yi day tànk commencé na sedd ba yaram gi di sedd mu diis dem fekkali ko bisu boo xam ne dana taal safara woo xam ne dana wex wextan woo xam ne mu nees ko misaal ndax ñaari cosaane fa daje jëmm ji nga xam ne ban la ci suuf la dëkk waxtu dee xewee day dellu ñu bi suuf ci mu dëkkoon roo nga xam ne minal mala illa la te aadamul malakut la bokk day dal di génn moom it jéem a dellu comme ñëwaan comme jóge woon muy asamaan ak mala la ci la guddi ci la guddi loolu moo tax doomu aadama bi di bokki ba di xool asamaan booba roo gi moo war a ñibbi fa mu dëkkoon jëmm ji itam war a jëm ci suuf moo tax muy diis dem moom la ñuy gas suul ñoom ñaar seenu teqali ko lu mat di xalaat la waxtu woo xamee ne roo gi tàmbali na di génn dafa muy génne doomu aadama bi dana fi jaar ci jaar yoo xam ne dana mat fukki junniy jaar waaye yoo xam ne ban bu ci nekk dana yàgg ci moom ne junniy at doomte gaawee na ci nit ñi ne génn ko bëri itam foofu la mat ne xalaat daan bu na ba ci kanam daan wax lan la ab sëriñ di def ak lu mu mën waaye wax ñu ngeen a xamee ne loolu la bokk na ci yi nga xam ne ñu si ñëw nekk te xet li jaam ñi indi leen leeralal nañu jaam ñi ngóot yooyu ak xew-xew yooyu ngir ñu xam magu suñu borom ak sañ-sañam ak moomam gu mu moom jaam ak yi nga xam ne lu ko neex def lu ko soog mu def ci moom te dara di ko sa dikk ndax bu fekkee ne jaam ñi nga xalaat loolu di xalaat taxawaayam ci kanamu yàlla tabaraka wa taala nga xam ne mooy almalikul jabbar nga xam ne laa mu àq ba li xekk bi lu mu xas fa àtte keneen dootu ko seet ala kulli shay'in qadir lu nekk la man dara tawu ko te ragalul kenn yéemul dara xeebul dara nguuram gi lépp topp suuf bu nekk fa mu tegu xam na fa mu tegu la fa laaj xam na ko xobi garab yeeg mu toll ak reen yi ak malaayika yi malaaka mu ci nekk li nekk sa xol ak picc yi ak yeneen janaa yi ak ndundat yi lépp bu ci nekk la ko tax a jóg ak fa mu jëm ak nañu ñu jaar lam ca nam na lépp di lu teew te suñu borom tàkk ay jaam ñoo xam ne jox na leen ay cër yu mag si loolu le kon bu jaam bi xalaatee taxawaayam ci kanam kooku dana xam ne jaaxle boobu mu jaaxle moo tax ñu wuti sëriñ bu mat sëriñ ci kaw loolu la ñuy misaal lan mooy al muridu saadiq daan ca àgg ndax sëriñ ci boppam dafa am ay charte am ay teggin yoo xam ne daf ko war a matal ngir mu mat sëriñ naka noonu taalibe bi itam am na ay charte am ay teggin yoo xam ne war na matal charte yi mat teggin yi bu ko defee sëriñ bi nangoo ci biir ak ci bitti ak njëggalam loolu nag ñi ci nekk bari di bari ngir yow man ko waxtaan bi dana war a yaatu dañ ci nekk rek moo di nekk am na ngant loo xam ne dafa dat ci fan yii ñu ngi am yére bi waxtu boo xamee ne yàggal nañu wax ci kaw rek dal di am ñu ak bopp buy metti noonu ñaan yàlla na suñu borom paafara amiin yaa rabbal Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu te woon na tërbiyee jaam ñi maanaam dindi lépp lu bon ci ñoom lépp luy waral ak texe bi ci ñoom mu dindi ko dugal ci seen xol lépp luy tax a texe moo di sopp yàlla ak yonent bi ak sopp sëriñ bi mu xam la itam ne fépp ku aju ci moom sant na la nga xam lu say farata te jëfe ko mu wax moom ci wetam ne warlu na dana bind ay taarif yoo xam ne farata yooyu yëpp ngi ci ak sunna yi ak defin yi ba dara defe ba nga xam ne li mu bind ku ci yam nga jàng lépp dara du la manqué ci sa zahir dara du la manqué ci sa baatin boo ko jëfee
xëy bi lim ci nekk lépp ba lim fi jóge jàngale ak xamle ak yare la fi nekk woon daf daan bind ci xalimaam di joxe ñuy jàng daf daan tomb ay tomb ngir di yee nit ñi di leen xamloo bon boni jamono ak yàq-yàq ak pexey seytaane di leen ko wattandi ko lool daf daan rëdd ay rëdd di ci yeete daf daan joxe ay misaal bu bari du waare da ngeen misaal yi mu daan joxe yu bëree bari la daañu faral di dégg ñuy wax ne bu nekkee gànnaar bokk na ci misaal yu bari benn ci mbiri bu mufti yi baree di dem ak duñ leen xam dawa ñu leen ñu def ñu mbiri làmb yi daan def boobu moo di watu ay pap ak jiri ak ay faaraara yooyu ne waaye biñ demee ba tori xam ngeen ni àll gànnaar mel ñu réer fekk na nag sëñ bi mas naa taxan lu matt mu bare jëkk ci ba benn gis jant foog mu dajal ñu ko ci pénc mi ne nañ ko taal biñ ko taalee jëneer ba réeréeréeréy ba fotoon di ko seen buñ jël daataan jot gaa ñooñee watu woon wati fi yooyu juróom ndër yi ak si gis ba si biñ nuyoo muy ñaari kéemtaan yoo xam ne kéemtaan la bu Sëñ Tuubaa def te it yar jaam ñi ak yee leen rek moo ko ci dugal bu leen laajee ne leen mu yéen na ngeen def ba ñëw ñu ne noonu de dañu loo nag daañu sàggal ñooñu le mu ne ni ngeen def nag ba xam béréb bi ñu ne ko nun de safar woowu ñu taaloon mënu gindi mu dañu leen ndax am sépp ku réer safara lay gindi fu mu koy waxee benn lu mel ni munk ba ca kaw tubba ñu defee nag munk la biñ ko bëree ba mu daanu dee ñu xool ko nag ci kat ci ndax la dund mu ne ndax am lépp loo bëggul ko la jaawalee moom ñu du ko nuru loo nga xam ne yéen leen kon ci ñaar yooyu yëpp loolu moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum képp ki nuru ay nit yaa ñoom a bokk al mar'u ma'a man ahabba loolu lépp seen gi def ko daan yeete ngir ne nit bañ a fooy boppam ndax jëmmi doomu aadama lu yàlla diisal la def na ci biiram lu diis lu am solo waxtu bu ko jaarale fu mu warul a jaar tooñ na yàlla tooñ bu rëy ndax liggéey bu rëy boobu mu liggéey bind jëmm ji mu doon jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam def ca xel def ca xol boo xam ne ndabal xam yàlla la di ndabal leer nit ki walbati ko jëfandikoo ko ci loo xam ne lii seytaane la jëfandikoo ko ci loo xam ne lii naqari yàlla la tooñ na tooñ bu mag a mag boo xam ne bu ëllëgee dana gis na mu toll ak fa mu toll ci yàlla kon sëñ bañ na kuy nuru ku sàggan bu jógee ci loolu taalibe bi xam na war na xam ne xàq sëriñam lu biis la ci moom te mënu koo matal mukk mënu koo matal tax sëriñ bi ab taalibe du alal ci moom du alal ab liggéey la ab yen la ab coono la képp koo xam ne jàpp nga ko alal bu keroogee da nga xam ne njuumte la ndax am na charte yoo xam ne képp kum dajewul ci yow boo ne day addiyee lekk ko bu keroogee te amuloo añ boo fayat ñàkku gor woowu nga lekkoon da nga am tiis woo xam ne da nga rëcc goo xam ne rëcc du ko mën a weesu bu fekkee ne rafet njort la ci dugal wala da nga woyefal mbiri yàlla wala da nga gàtt xel wala da ngay toppandoo ndax bépp jaam boo xam ne dikk na ne la aslamtu nafsi amuloo añam ëllëg yewi woo ko mu seeti feneen nga gàllankoor ko ba yowmal xiyaam amuloo loo ko fayee bu keroogee dana jàpp xàqam ci yow dana jël xàqam ci yow de ndax sëriñ Tuuba wane ne ci Masaalikul Jinaan sëriñ bu mat sëriñ nan lay mel sëriñ bu mat sëriñ taalibe bi jublu ko ak mu dëdd ko lay male du ko campagne du ko propagande suñ ko sañ campagne mooy mu leer ko ne moom rek moo mën a yëwénal mbiram te bu ko fi weesoo du gis feneen fu mu baaxe mukk loolu yërmandeem dina tax mu xëcc ko waaye lu dul loolu du ko woo ngir njëriñal boppam ndax nee na bari na sëriñ boo xam ne
boo taggee beneen sëriñ fi moom mu naqari ko lu waay baax boo ko taggee fi moom donte moom xamoon na ku baax la it mu naqari ko waxtu woo xam ne ni wacci nga ko fa dem wuti feneen mu am naqar nee na nag kooku alkande dal na ko ndax bu fekkoonte ne muccub jaam bi rekk ko itteel kon mucc gi na ko amee ci moom na ko amee feneen ñoom lay yemale képp wala yu baari bi imtixaanihi abad loolu tax Sëñ Tuubaa xam gi mu xamoon lan mooy xeet li jaam ak lan moo leen di musal ak ci war a jëm ci yàlla lan moo koy àggal ci yàlla ni mu daan tërbiyaa daf daan bu ne jàkk nit xam ci xolam lan moo di ràggam bu fekkee ne dafa rëy lan mooy dindi rëy gis bu fekkee ne dafa tàyyeel lu koy lanay dindi tàyyeel gis bu fekkee ne dafa bëgg adduna ana lan koy dindi bu fekkee ne itam dafa bëgg daraja lu koy dindi ba ràggi xol yi jeex moo tax mu daan xiif loo nii di leen maarloo daan taral seeni jëf di yedd ak di ñaax képp koo xam ne gis na ci xol ci sa xol lu ko waral di leen xeet ci ñàkk di leen liggéey bu met loolu lépp ngir wulli leen ndax ku ñu tërbiyee ak ku ñu tërbiyewul ci zahir boo ko dee xool mi ngi mel ne der wu ñu tëbët ba mu nooy népp ak der bi nga xam ne dañ koo fees rek wacc ko mu wow noonu ñu wutee mu di leen bu max ci ak wéet ngir ñu bañ leen a wàll genn ràddu ngir bu ñu wéetee mën a xalaat seen digganteeg seen borom seen digganteeg sëriñ bi nga xam ne mooy bunt bi ñuy jaar jëm ci yàlla mooy bunt bi ñuy jaar jëm ci mucc ndax ñi nga xam ne noonu la ñu xamee nit ci fu mu toll bu tolloo ci di jag te jag gi landeegul ci moom ba lës mën na koo fab bi lës mën na koo wàll dañ leen daan ber noonu Seydina Omar waxe woon saaba yi ku ko ci tàgg bëgg a génn Madinatul Munawwara mu ne la déedéet jaar yi nga daan jaar ànd ak yonent bi am nga ci lu la doy léegi li gën ci yow mooy bu la adduna gis bul gis adduna ndax nit dem na ba jag defe ne sotti na mu won fa gannaaw la mu doon def dugg adduna jaxasoog ñeneen ñu soppi ko ba wëlbati ko dindi lañ ca defoon yàq ko loolu la nag képp ku ko mun la segul sa nit defe nga daf daan wax ne képp koo xam ne xamal na la adduna sonal na la kon nag mbir mi nekkul lu jàppandi nekkul lu woyof nekkul lu yomb lépp lu baax laaj na coono laaj na muñ laaj na sonn te képp koo xam ne bëgg nga li ngay wut nga am ko te nga mucc nga dëgër ci Sëriñ Tuubaa sax ci na nga seet la mu daan digle ak la mu daan tere nga wattandiku la mu daan tere def la mu daan digle te taxal sa xol ci yàlla yonent bi ak moom képp koo xam ne woyofal nga ko waru nga sëñ bi nag yërmandeem dafa bari woon yërmoon na jaam ñi yërmande joo xam ne moo raw yërmande ji ndey di yërëm doomam taalibe yi mënuñoo fexe ba jot xàqam ba fay ko mënuñu ko ak lu ñu mën a def matam gi matoon ci bëti képp ku ko gis tax na boo ko dee xool yaa ngi jaamu yàlla gis boo ko gis boo toogee balay jëp ci yow di la xiir ci lu baax di la bañ loolu bon dana mat diir bu yàgg loolu moo tax sëriñ bu mat sëriñ ñu bëgg ku koy faral a ziar sa mat gi mu mat tax na sàmmonte gi mu sàmme woon toog sharia ak xaqiqa lépp loo xam ne yàlla màggal na ko jox na ko cër ba te war kër yi dañu wax ne alkaamilu man laa yutfiu nuuru maarifatihi noora wariihi wala yi dana am ak jege yàlla amuk xam yàlla ba yàlla xamal ko ak muccam mu mën a musle itam waaye xam yàllaam def mu doyloo xaqiqa ba tàggane sharia wala mu tàggane ci dara Sëñ Tuubaa mu kaamil la te kaamil mooy ki nga xam ne xam gi mu xam yàlla leer xam gi du ko gënd ba mu sàggane dara rek ci àtte sharia ndax lépp lu yàlla màggal yonent bi màggal ko wala yàlla digle ko daf ko fonk boo xam ne gii mbindeef mënu koo weesu war maal na fi ko bindoo war maal boo xam ne jéggi na dayo war maal na yonent bi war ma joo xam ne jéggi na dayo topp na leen itam topp boo xam ne tax na léppam di texeel itteem itam nekkoon na itte joo xam ne bàyyiwul kenn ci jamono mën a la lépp
li ñu naan mujj woo fa mu réer sëñ Tuubaa du mujj mukk mu réer lépp ma mat lépp lu mu fekkoon ci sharia daf koy matal ba mat këkk jox ko xaq da ci war waaye lenn loo xam ne lii yonent bi indi na ko sëñ Tuubaa war maa na yonent bi war ma bu rawanteeg bu jombanteeg lu yonent bi fonkoon wala yàlla fonk ko mu woyofal ko loolu moo taxoon ci zaahiram ak baatinam lépp ay jëfam di yu yéeme yoo xam ne yi lu yéem jàmm la dañu wax ne nag kon mbaam bu ŋaaxee mbaam doo nga koy tontu xaj bu mbëwee xaj doo nga koy tontu kon nag képp koo woote ñaxeetoog yow ñoo lay wuyu kon nag képp koo xam ne yaa ngi koy askanoo war nga fonk zahir ak baatin war nga góorgóorlu ci sa zahir rafetal say teggin matal sa diine daan dem ci teggin ak li ci sëñ Tuuba bind ak lim ci wax bu ñu demee tuuti kon li war murid bi moo di sopp sëñ bi ba jeex tak ndax sëñ Tuuba nee na sopp gi ma leen sopp bi caa génn mu leen di jëriñ waaye sopp gi ngeen ma sopp yéen moom leen di jëriñ ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran daf ne ko innaka la tahdi man ahbabta walakin allaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadina yow bi caa génn koo sopp rek daal koy mën a texeel waaye ki yaa nga sopp te mooy ki la sopp yow mooy texe moo tax niru boobu nga xam ne xeetu ki topp rek ak ki mu topp askanoo gi ñu askanantoo ba yàlla dooli leen aw loon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahu junudun mujannada roo yi ay leen ay kuréel la yu suñu borom boole lépp loo ci xam ne lii suñu borom wane leen na leen gëndale seen diggante dañuy doon benn boo xam ne ci féewal leen dañuy soo ndax wàllu yi bu ci nekk dafa am ñaari leer buy xëcc ku ñu yërëm ak leer buy bëma ku ñu xañ kon sëñ Tuuba dafa am leer goo xam ne gii day xëcc képp ku yàlla yërëm moo tax te it ak leer goo xam ne gii day bëma képp ku war a texee bi moo tax mu ne shaqaa man lam yahwani qad kutiba képp koo xam ne soppuloo na suñu borom bind na texee bi ci àlluwa di nga xam ne lu mu ci bind du ko far suñu borom itam may ko mat boo xam ne fu ko jaamu ay ci moom woowee mu wii la may koy sutura soo xam ne képp ku aju ci keneen koo xam ne matuloo la nga woote boo woowee kooku moom mu wuyu la ngir suturaal kooku mu nit kon daana sonn waxtu jamono bépp dundal bépp mu di ko liggéey tam tax mu mën a matal lenn ci xàqi ki nga xam ne mooy sëriñ bi nga xam ne mooy buntu texeet yoomal xiyaam ba nga xam ne bu fekkoon gént ne gis ni xaqam demee ak sëriñ bi dana mel ne day julli mu topp ci moom sëriñ bi taxaw di julli moom mu toog ndax gàttañ la gi mu gàttañ la ci xaqam mu rawati nag jamono ji ñu toll tax sëriñ bu mat sëkk benn genn jamono du ko fàtte mukk taalibe lu taalibe yi bari jamono bu nekk dana fàttali ku nekk dana yër xolam gis la ko cay lor ak la ko cay jëriñ taalibe bi nag day nelaw ba yandoon fàtte ko fàtte yàlla fàtte yonent bi fàtte sëriñ bi te mooy wasilaan bi koy àggale ci yàlla kon li koy jëriñ ngi tàmbalee ci wattandiku lépp luñ ko tere te jëfe lépp luñ ko digal te bari ak tuubam fu mu toll di dellu ci yàlla bokk na ci yoon bi nga xam ne mooy tariqul iraadati mooy yoon murid li nga xam ne noonu la ko sëñ Tuubaa xam leen arkaanu bayti jamil qawmi arbaatin bihaa yu assasu bunyaanul wilaayaati nee na ponk néegu wilaaya mooy lan wali képp koo xam ne ci nee nga diw mi wali la saxal nga ne xaritu yàlla saxal nga ne àjjana la jëm saxal nga ne mujj bu rafet lay deewaale néegu wilaaya nag ñeenti ponk yi ko yan moom la sëñ Tuubaa wax ne ñeent la mu ne noppi mooy bañ a bari tey wax ci lu dul tur yàlla bañ a bari tey wax ci lu dul salaatu ala nabi bañ a bari tey wax ci lu dul tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wala waxtaane gaañu baax ñi wala lépp loo xam daf lay fàttali ëllëg ndax dañu ne man sama najaat képp ku noppi da nga mucc waaye wax bu baree donte li nga wax du bàkkaarit fàtte nga yàlla da ngay daal di fàtte adduna fàtte alaxira fàtte ëllëg fàtte traayu bàmmeel nekk ci wax ji di wax ni dina ko bindal ba bu yomal xëyaane téere bi nga xam ne fii la ñu bind li nga defoon ak li nga waxoon lépp day diis dënn te lépp da nga ko jàng te wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci yeete gi muy yeete
yàq wax nee na doomu aadama dana wax benn baat boo xam ne du ci jublu lu dul reeloo ñi mu toogal nee na dana xalambaay ci xuri safara yawmal qiyaama juróom-ñaar ci nawet ci baat boobu mu waxoon. Seydina Abubakar radiyallahu taala anhu fekk nañ ko mu téye ci lamiñam bi di ko xëcc ñu ne ko looy def nii mu ne lamiñ bi daf maa rotal ca rotuwaay ba moo tax daf ma tiitloo ba ma mere ko. kon lamiñ bokk na ci li gën a lore ci doomu aadama ndax nee ñu cër yëpp buñ xëyee di ko tawat ne ko boo muccee nu mucc ndax lépp loo wax ci sa lamiñ day jeexital ci sa xol te daf cay des di taas boo xam ne feeg tuubuloo ko ba yàlla jéggal la ko ba nga fàtte ko daf cay des. kon bu ñu sumtu nappi wa juwoon ak xiif itam dafay lu baax ci nit luñ ci jublu du xiif boo xam ne bii day dem ba lor nit ci waaye wattandiku rek daay ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa mala ibnu aadama wi'aan sharran min batnihi doomu aadama mënu la seetal ndax lu yées biiram ndax waxtu wu nit ci reggee ba mu ëpp nelaw ëpp ci soxlaam te day dal di tàyyeel day dal di fàtte yàlla te reggaay day talal deret te deret joow ji dugg ci xol bi day fatt leeru xol day tax du mën a wat kaatam leer yàlla ñuy wëndeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom am na ci jamono yi ci ay jandiku yi seen jamono bi ay uppi yu muy uppi yoo xam ne uppi xéewal la uppi yërmande la uppi barke la uppi yërmande la uppi leer la na ngeen fexe ba taakan seen ndab ci jamono yooyu de te it nag nee ni moo gën a aay ci bakkan ndax dana alim bi nee na suñ borom ba mu bindee bakkan ba noppi daf ne ko waaw yow yaay kan fekk ci yëpp laaj na leen yéenay kan ñu ne ko ñun day jaam la yow yaay suñu borom mu ba mu àggee ci bakkan ne ko yow yaay kan mu ne ah man maay man yow yaay yow borom tàbbal ko ci xuru safara naq ko ci mu am ca juróom-ñaar fukki at bi mu génnee suñu borom ne ko yaay kan man maay kan mu ne ko man maay man yow yaay yow mu dellu ko ci ba mu am ci juróom-ñaari téeméer ci safara mu delloo ci ko ne ko yaay kan ak man maay kan mu ne ko yow yaay yow man maay man mu boole ko xiif ñaari weer fukki fan dong bu mu ko delloosee ne ko yow yaay kan man maay kan mu ne ko yow yaay suñu borom bu sell bi nga xam ne yaa moom man maay sa jaam bu ñàkk solo bi ba tax suñu borom kon dal di def ci xiif yërmande ak xéewal ak ndimbalal jaam ci jëm ci yàlla moo tax seen tubaab ne sumtun wa juu'un tawilun baadahu saharun fop mooy jaamu yàlla guddi wa uzlatun ak beru tandiku jaxasoo bu bari da ngeen gis ci Masaalikul Jinaan ne am na ay sart nit ki bu fekkee ne dafa mel ne docteur buy faj jullit ñi aajo woo ko ak jaam ñi te ñu la beru bu fekkee ne day aji jàngale joo xam ne day xamal nit ñi seen diine ak seeni waru gar te ñu la beru naka noonu imaam yoo xam ne day jiite julli gi te ñu la beru waaye su dul ñooñu boo xamee ne waxtu nit ñi aajo woowuñu la beru moo ëpp yërmande ci yow moo lay gën a jege yàlla moo lay tax a mën a xalaat te dikk sa borom wala sa dikk sa màmmeel wala li nga wees woon ci ay bàkkaar di ko bal ak di ko rëccu ak di seet sa ëllëg fi nga jëm te àggagoo ko te xamuloo loo fay fekk mu tax nga di ko fànfu lu la fay musal wa moo tax ñu mu ne wa uzlatun an suyuuxin bil isaaraati Cheikh Ahmadou Bamba di xam le ba tey yoon mucc wax ne daf ko fiy tëral muy lu fiy def wax soo xamee ne sax nekkatu fi ba nit ñi dem nañu ba weesale seen bopp ci kaw ñàkk a xam la nga xam ne noonu la ñi ko njëkkoon a topp daan jëfe ba ña ca topp lañ daan jëfe ba ñu ca topp ba dem ba ñu ne ko lim bindoon def fi di loo xam ne lii ba tey jaam ku ca jaar mucc mu ne tariqahum aasiratun jaat lawazimuha la budda minha li arbab iradat fa maqsaduhu ma yufdi ila safarin minha dalilun ka cheikhin fi futuhaati mu ne gaañu baax ñi nga xam ne dañoo jóg jëm ci seen borom dañoo sàkkal yoon woowu la mu mel ne ak tukki kuy tukki am na yoo aajo woo yoo xam ne dara mënu caa ñàkk loolu lépp mu sàkkal ci tukki jëm ci yàlla lu ci nekk mu ni la ko kuy tukki jóge ci dëkk jëm ci dëkk la ngay aajo woo mu sàkkal la ko ci loo xam ne lii ak jaamu yàlla la wala ak fogaru wala fandu mu ni xam nga ne kuy tukki da ngay njëkk a amul nameel nam ma dem ci dëkk sàngam ngir am sa soxla naka doon fi nga xam ne jaam bi nga xam ne toog na ba seet ne moom nii ak muccam mu ngi ci dellu ci yàlla bu dikku wacc li mu nekk caaxaan yi mu nekk ak tàggan bi jublu ci borom ngir mu mucc ëllëg mu amee ko dogu fas yéenee def loolu la daal di jaar ci yoon bi maqsad boobu mooy jublu ko mooy dëkk mooy mal sa day laa safar bi waaye kuy dem te xamuloo fi ngay jëm mësuloo faa dem aajo woo nga ku lay tegtal ci lay tegtal mooy ka cheikh bi futuhaat yi mooy sëriñ bi nga xam ne xam na yoon yi ndax jaar na fi ba àgg ba dellu si waat di wut ku mu yóbbu kooku le boo àndee moom mu di la tegtal wala mu jàpp sa loxo wala mu boot la wala mu tungam la doo mooy yoon te da nga àgg
wa zaad kuy tukki da nga aaju woo yóbbal lan mooy yóbbalu ci tukki jëm ci yàlla wax nga tuqaa moo di ragal yàlla ndax ragal yàlla boo ko defee sa xol bi seytaan dana ci ragal a dugg wala ak duggam dana ko jafe ndax xol ñaari bunt la am bunt boo xam ne mooy buntu yërmande mooy buntu malaaka yërmande mooy buntu waar mooy buntu leeru yàlla ak beneen buntu boo xam ne mooy buntu seytaan mooy buntu bànneex mooy buntu bëgg àdduna waxtu boo xam ne seytaan du yur na xol bi fekk ci nag keneen ci dugg si te mooy li jëm ci yàlla day dellu gannaaw dootu dugg si kon ni nga xam ne nit ki tukki noonu lay xiife aajowoo yóbbal boo xam ne bu xiifee lekk ci ki nga xam ne itam dafa am dogu jëm ci yàlla wax koo xam ne ni dem na da yàqu-yàqu yi jamono wala nopp coono wala dara sonal ko ba mel ni ci xiif ragal yàlla boobu moo koy dal di ndax bu fàttalikoo li nekk ci kanamam day dal di mel ne ku lekk ba jour maanaam écréer day dal di wér dal di dëgërati waaye wa zaadi huwa tuqa minha silaahu kuy tukki aajo nga gànnaay wa huwa tuuba alladi yenti najasaat mooy taqoo am njàpp xam ngeen ne àjjana nag àjjana yu bari la dañ ne juróom-ñetti bunt la waaye juróom-ñetti bunt yi bunt bu ci nekk ay àjjana yu dul jeexane ci biir nit ki mën naa dem ci téeméeri àjjana ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wëree àjjana nee na Bilaal ana ci jan jëf nga ma jiitoo àjjana ndax bu ma duggee rek danaa dégg sa tànk mu ne man de yonent yàlla bi xaw ma dara lu ma def lu dul ne waxtu ma wu ko am jàpp tojee rek dinaa jàppaat te fu ma jàppee dinaa julli ñaari rakka mu ne ko kañ loolu la loolu kon saxoon jàpp baax na moo tax Sëñ Tuubaa santaane ko nee na gànnaay la boo xam ne ji day xeex seytaan ndax ki nga xam ne dafa ànd ak jàpp fu mu dajeeg leerub yàlla gi dana dugg te it suñu borom dana ko musal ci lépp luy wëndeelu loo xam ne lii luy fàbbee la loolu tax ulama yi ñu sot boo jëmee ci wàllu yu nga jàpp boo jëmee ci borom xam-xam nga ànd ak jàpp boo jëmee ci buur nga ànd ak jàpp ndax bu fekkee yaa ngi jëm ci buur adduna boo xam ne ku dëng la lépp luy ayam yàlla dana la ci musal bu fekkee yaa ngi jëm ci nit ku baax lépp loo fa fekk ci yiw lépp loo fekk ci leerub yàlla boobu lépp loo fekk ci ngërëm yàlla da nga ca am sa wàll moo tax taxoo am njàpp baax taxoo am njàpp kon moom gànnaay la li sëñ bi ne minha silaahu wal wudu alladi yanfi najasaati minha siraaju bi zikrillahi jalla ala minha almasaya bi himmatin aliyaati bokk na ci li nga xam ne kuy tukki dana ko aajowoo ndax léeg-léeg mu guddi mu jaar ci lëndam moo di lamp bii leeral yoon wi ci kiy tukki jëm ci yàlla nag mooy turu yàlla sikkar ci turu yàlla maanaam sal guniw ji turu yàlla sax ci bari na ay tuyaaba bari na ay njëriñ te it dana leeral xol ndax tudd yàlla boo seetee ni ko sëñ Tuubaa waxee ci Masaalikul Jinaan nee na sart la ci sa li nga sol na laab yow ci sa bopp nga laab béréb bi nga toog laab nga jublu penku benn nga ferenk laay wala nga def nit kuy julli ni muy tooge nga tooge ko te nga fekk itam nga ànd ak xet gu neex ndax xet gu neex boobu malaayika yi dañuy ñëw di la déglu ak jinne yi nga xam ne gëm nañu yàlla ak yonent bi dañuy ñëw di déglu ci sikkar di fóon gémmiñam bu ko defee ñooñu ñëpp dañ koy ñaanal te ñaan gi ñu koy ñaanal dara du ci moy ndax ñaanu malaayika du moy jinne yi gën itam bay ñëw di déglu nga xam ne mooy tudd turu yàlla bi moom it ak ñaanam du dellu kon bu fekkee ne mu ngi jëfee noonu turu yàlla woowu suñu borom daf ko santaane ne alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi mu tagg gaa ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla bu ñu toogee bu ñu dijee bu ñu tëddee bu ñu taxawee fu ñu toll rek mi ngi faral la tudd turu yàlla woowu kon bokk na ci li nga xam ne mooy lamp ku jëm ci yàlla dañ ko baax santaane ne ko mu ni turu yàlla ni mu demee ci xol mu ngi demee ne ni nga gisee teen yooyu nga xam ne dañuy def bant ci pind bi wala ñu tabax koog si moom goj bi di ci jaar xam ngeen ne goj buum la te buum dafa nooy waaye li muy jaar ci kawam doj la waaye jaar bi mu ci faral la jaar bari bi mu bari dina tax mu sàkk ci aw marque sàkk ci rëdd woo xam ne daf koy gat bu mu xóot naka noonu ndox boo xam ne da ngay gis muy toq jóge ci kaw di dal fi muy dal te bañ a dakk mukk di dal day dal di gas foofa ak lu si moom ba dëgër noonu la tur yàlla di def ci xol fu mu toll gàtt bu mu ci fekk daf koy raxas ba mu set bu fekkee ne nit ki defee ne ko nu ko war a defee moo di mu sàkk ñu jox ko lim boo xam ne du ëpp du yées ci tàmbaleem ñu saxoo ko te du ko jël ci waxtu woo xam ne bi bu ñu ràññal la ni nga xam ne noonu la ko sëñ bi ci waxee Masaalikul Jinaan kon tur yàlla day raxas xol di ko laabal di ko aar itam ba ceytaane bi sa dugg di ko leeral day barkeel ak dund itam képp koo xam ne bëgg nga sa dund barkeel
na nga bari tur yàlla daan waxtaane xasaayid yi mu demee ci tur yàlla kon minha siraaju bi zikrillahi jalla ala minha al mataaya bi himmatin aliyaati kuy tukki da nga war dara da nga dugg wala nga war mu ne li ngay war mooy itte am itte ju rëy ju kawe joo xam ne ji moo la yóbbu sama jëm itte jooju day bolli sàttanu ko roo day bollu rawxaaniya mu ne minha tuqaadu bi ajzin wal xidaamu la daa ahli tariqati xadman bil xaqiqati kuy tukki da nga war ab dox moo di yet yi mooy aj wane fas lot jëm ci yàlla wan sa borom ne ku aajo woon na jëm ci moom mënuloo dara xamuloo dara ci moom ru yëpp moo yor ta mbir yëpp loolu ci sarat wax koo xam ne borom ngërëm su yàlla gërëm ak si ne moom it ngërëm la sax dana ko xeej ba mu xam ne fii su yàlla gërëm la dana ñëw ci lu yàlla ba jaxasoog boromam ba dutu xàmmee boppam ak boromam loolu moo tax ci sarkat bi ne ana man ahwa wa man ahwa ana nahnu ruuxaani xalal na badna man ci ma sopp ba di ko jaamu àddinaa ci moom ba jaxasoog moom ba man maay moom mooy man ñun daal ñun ñaar daal ñoo ngi mel ne ñaari ruu ñu dugg ci benn yaram ñu moom ak boromam loolu moo tax beneen ñu fi di wax nettali ci wax yi boo xam ne bu mu wax da ko waxoon jurlali ci leneen raqa zujaaj wa raqatil xamru wa tashabaha fa tashaakala al amru fa ka annama xamrun wala qadaxun wa ka annama qadaxun wala xamru mu ne kaas bi dafa set wecc naan jëm ci soppi dafa sell ba ñu niroon ñoom ñaar boo dee xool forme bi da nga naan kaas rek a fi nekk ndox népp ci boo dee xool ndox mi da nga naan ndox mi te fi nekk gisuma kaas li nit ki noonu la demee boromam ba nga xam ne moom ci boppam dafa mel ni mooy gënuñu boromam mel ne mooy moom ndax xoolu nit suñu borom dafa xaw mel ne lawhul mahfuus alluwa la joo xam ne dana suñu borom bind lépp luy am ba ba saa di taxaw ñi nga xam ne seetu lépp lu jàkkaarloog moom noonu la image seetu di feeñ ni image bi taxaw di feeñ ca seetu ba noonu la lawhul mahfuus mel xol nga xam ne liggéey na ba xolam sell day mel ne seetu xam ngeen ne ñaari seetu buñ jàkkaarloo su war a yu nekk ci melaw ñu nekk ci biir seet day dal di feeñ ca seetu ba xol nit ci sell ci wuuteeg bànneexam ak bari turu yàlla ak liggéeyal yàlla ba xol bi set ba amatul benn gàkk nit ku bu nelawee wala mu ñëw bi yàlla lu bari gëm ay bëtam ba dara lu koy delloo ci àdduna wala lu koy fàttali nekkatul ci xolam feetoom boobu nga xam ne mooy xolam day ubbi ko jàkkaarloog lawhul mahfuus ñu jàng ni secret yi tamit yëpp di jànloog malaayika yi di jànloog ruuxi yonent yi di yowmal qiyaam di jànloog arata kursi yu jànloog lépp loo xam ne ni ci malakoot la bokk loolu bu fekkee ne jaam bi def ko àgg ci ak jaamu boroomam xolam fu mu toll day sikkar zikrul qalbi moo ëpp tuyaaba zikrul lisaan yi maanaam xol boo xam ne bii day tudd yàlla waxtu nit ci nelawee ak waxtu wu yewoo Sëñ Tuubaa misaal na ko bi mu naan naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan tuuritul xikama nee na samay nelaw jaamu yàlla la yàlla mi nga xam ne amul bokkaale nee na sama xol waxtu may nelawit mu ngi settantal aay alxuraan yi ak maanaay li ci yàlla wax jëmale ko ci gën di nit ak lim ci wax jëmale ko ci jaam ak lim ci wax ak waare bi jëm ci bis ci loola leneen jaam bi dana dem ci loolu def bu fi jógee bu dee day jaamu yàlla day julli ci biir bàmmeelam xam ngeen ne nee nañ surtout ku dee ci jëf bi nga daan jëf jëpp dog na lu dul ndoom def bàyyi woon muy nit ku baax di la ñaanal wala garab boo jëmbatoon ñuy toog ci carge wala ñuy lekk ci meññet mi wala jumaa joo tabaxoon wala koo jàngaloon nga xam lépp loo fi defoon te yu wa def ci jaam ñi di ko jëriñoo loolu moom tuyaabam dana la fekk ci waaye lu dul loolu yow mënatoo jëf dara waaye jaam di jëf ba àgg fi moom suñu borom dana ko may muy julli ci bàmmeelam te xam ngeen ne julli boo xam ne jaam bi daf koo def ci bàmmeelam
mu ëpp tuyaabay nit koo xam ne dafa dund junni at di jaamu yàlla musula noppalu ba junni at ñi dee mu dee borom dekkalaat ko mu dellu di jaamooti yàlla ba amati junni at ñu dekkalaat ko mu dellu ci jaamu yàlla ba amati junni at kon junni ci biir bàmmeel ku am darajaam su borom may na la xewal bu réy boo xam ne amul xiyaas ma ne xol suñu borom li nga xam ne noonu la bindee ci lawhul mahfuz bépp secret ak lépp luy am ba ba saa di taxaw xolu doomu aadama suñu borom daf cee def secret yooyu yëpp ab téere la yoo xam ne dañ ko caa bind waaye li tax nit ki du ko mën a jàng moo di nekk bi nekk ci adduna ñu tuddee ay attache terrestre maanaam mbiri adduna yi moo koy fekk mu mel ne bërëb boo xam ne dañ faa bind ngelaw li di fekk mbind ma ba dootu feeñ ñu ngi ci totti lu lëndëm ñu ci totti lu takk ba mu defuk sën nga xam ne mbind mi kenn mënatu cee gis dara waaye suñu yàlla ak liggéeyal yàlla ci anam ni ñu ko santaanee mooy fàkk suuf foofule ba àgg ci mbind ma raxas ko ba mu set loolu moo tax xolut jaam bu set ba àgg ci dayab set borom day xam secret yi yëpp ndax lawhul mahfuz buñ ko misaalee nga xam ne ci la lépp nekk ba ba saa di taxaw ñu te xam-xam yooyu nekkee ni ca xew-xew yooyu amagum lim ca nekkee ñu mel ne tey jant bi waxtu wu sowee weer wi leeru jant bi moo ko leeral leer boobu bàyyi ko ci jant bi ba leeral weer wi xam ngeen ne leer ga ca weer wa ga ca jant baa ko ëpp weer wi leeram di jaar ci palanteer dugg ci néeg fekk ci armoire boo xam ne dafa ànd ak seetu leeru weer wi leeral seetu ba mu dal di tàpp marqué ci suuf xam ngeen ne suuf soosu leer bi ci suuf si bi ci seetu dee ko gën a leer bi ci seetu bi ga ca weer waa ko gën a leer ga ca weer wa ga ca jant baa ko gën a leer ñooñu itam la xam-xam yi jaami yàlla yi jëme ñenn ñi ngi mel ne fi ñuy seeti seen xam-xam ñoo ngi sos ci suuf ci nga xam ne leeru seetu bi moo ko leeral ñenn ñi ci seetu bi ñenn ñi ca weer wa ñi ca def ca jant ba ba tax na secret suñu borom ci kaw suuf borom xol bu leer bi ni ñu koy xamee xam ne lépp lu am secret mën nga koo xam sax ci xobu garab yi nga xam ne ni ñu ko inspiré sa wala si master dañ ci inspiré lépp loo gis suñu borom ñu laa yusabbihu bihamdihi lépp loo gis ci àdduna lu mu tuut lu mu ñàkk fayda mu ngi sàbbaal suñu borom di sàbbaal màggam gi mu ngi yenu ay secret yoo xam ne borom basiraa ko mën a gis ndegam yaa ngi dëggal borom gisaane bi nga xam ne tomb yi mu def niñ ci xamee ay secret yi mu lay wax ne dana am ëllëg di dëggal borom tamit yi nga xam ne aw petaaw looy sànni di dëggal astrologue bi nga xam ne ci biddiw yi ak seeni position ak ni ñu seetantale jële loolu le nga xam ne moo gën a suufe sax ki nga xam ne mu ngi seete ci suuf ki nga xam ne ci la leer bi jóge ci seetu bi ma waxoon te leer bi jóge ci seetu bi ma nga jóge woon te weer wa jóge woon te jant ba ki gën a suufee nga xam ne kooku sax nan la moo ëpp xam-xam gisaanekat boobu wala borom pettaaw boobu wala borom yooyu le ndax foofu ci yu mel noonu dong seytaane moo for te fa leer ga gën a wooyee fa la seytaane fore ñu di ko misaal ci yooyu kon nag ka nga xam ne moo àgg ci dem ba ñëre ca jant ba maanaam muy lawhul mahfuz waxuma la amul ci wax ak imam ñu din jëlale naa ko xam-xam na gën a wóor kon nit ki mën na jaamu boromam ba àgg koo xam ne ku ko xam ñun la dugg bopp mukk kon sëñ Tuubaa ne من العكاز بعجز والحزام لدى أهل الطريقة جزم بالحقيقات بوكنا ci nga xamne fi tukki dana ko aajo modi dok bi ñu tukko modi yat yi ci tukki jëm ci yalla mom lan modi aw yatam moy lot gi muy won boromam lot gi mu lot nga xamne bi defé dara ci katanu bop wala ci xam xam lepp daf koy wër ci yalla won yalla ni man la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim khawma dara manuma dara ñu loma manal wala loma xamal dox bobu mu jox yalla mbiram nepp yalla moy taxaw taxawayam yalla koy defal de ndem hadith won ci sallallahu alayhi wasallam ne jam du dañ di jamu boromam sun borom neena sama jam mënu la
mënumaa jéem a jege-jegeñ la ci lu gën a wóor li ma ko sant du dañ nag bi ma jegeñ-jegeñ ba ma nekk lan nag ma muy waxee di bëtam ya muy gisee di tànkam ya muy doxee di loxoom ya muy jëfee nit ci bu àggee foofu xam ngeen ne kon fekk na mu dañtal ci lépp luy kàttan wala luy mën-mën ba jox ko yàlla dong kon lott boobu muy seedeel yàlla mooy yetam bi muy boppam bi muy sukkootoo wal xisaamu ñu tukki da nga laxasaayu maanaam laxasaayam boobu sentir bi mooy des nañ dogu bu mu dog gannaaw ba nga xam ne settantal na ci kaw ci yàlla yëpp ba àgg dañ ko bàtte ci war fatul wañe ixwaan doom yi nu mun maaloo fa ay bi tësantil oxuwaati na am sette sum àndal sett yi mooy mbooloo bi muy àndal ndax kuy tukki war ngaa am mbooloo moo àndal loolu moo di wane ne mbooloo mi ñan la moo di ay mbokkam yu bokkal yoon wi mooy nit ñoo xam ne ñoom moo bokk ak bëgg nga xam ne amuñu jenn jàngoro ji ñu koy wàll duñ ko xëcc jëme ci àdduna ndax li mu bëgg la ñu bëgg li mu jëm la ñu jëm nga xam ne dañuy wéttalente di góorgóorlu lu wante kenn ku ci nekk boo gisee sa morom mu dellu la mu dolli la ak ñaax dolli la ak yokku ndax xam ngeen ni milieu mooy def ci nit lépp lu mu doon moo tax mu ne war a fatu waaye ixwaan lu muy umul maaloo fa ay bi sirqin fil uxuwaat muy jàng ñoo xam ne dañoo dëggu ci mbokk boobu nu mbokk bu ma ne nag kon yow ma ko boobu ma waxoon jàng bi dana ko xam ba nga xam ne Imaamul Xasaali nee na bu bind yi demee mu ngi demee ni ci wattu alquran ni xaraf alquran yi nekk ci yuuram bi noonu la bind yi nekkee ci lawhul mahfuuz Sëñ Tuubaa nag digal na la kon ni nga nekk ci yàlla guddeeg bëccëg ak foo toll bàyyi ko sa lépp jox ko sa lépp jaam ñi nga bokkal nekk ci kaw suuf wax na la nan ngay nekk ñoom moo di nga xool leen ñaari bët bëtub xaqiqa ak bëtub sharia bëtub sharia mooy lan mooy nga di leen digal aw yiw di leen tere lu bon di ci sonn di leen laabire ci lépp loo leen xamal ci lu leen mën a jëriñ nga wax leen ko di doxante ñoom ak mbokk di jokku mbokk ànd ak ñoom ci zahir képp koo ci xam ne kii nekk na ci lu dul noonu nga tong ko ngir bëgg mu jàjj ba dellu si di ko dimbali itam koo ci mën a dimbali nga dimbali ko ngir jëmmi yàlla kooku mooy bëtu sharia ak bëtu xaqiqa bi mooy lan mooy lu ñu la def ci lu bon nga muñ ko nga muñ seen lor ndax xam gi nga xam ne yàlla moo leen di forcé ci li ñuy def maanaam lépp lu ñuy def coobareel yàlla lay yàlla moo leen ca xiir ndax nee na war nga gëm ne mbindeef yëpp buñ daje woon ñoom ñëpp bëgg laa lor lu toll ni bën bëru tuuti te yàlla du sotti mucc naka noonu ñi ci kawam ñi ci suuf ñëpp ngir bëgg laa jëriñ lu toll ni bën bëru tuuti te yàlla mënu ko du sotti kon nag lépp loo xam ne yàlla dogal na ko jaarale ko ci jaar mu deelu la naqari mu def la ko mun loo ko mere mere ak loo ci na nga ci sàmm xaqi ne fii kat li mu def yàllaa ko dogal loolu muy bëpp xaqiqa ngay nangu kon ngantam te nga ñàkk sukkandiku ci jaam ñi sukkandiku ci yàlla waaye bul sukkandiku ci ñoom loo tax sëñ bi ne wa yaaxil xibata wa riya maa al ujbi wal asadi wal kibra daa wa adami rahmati lil insani wa xubri fatin ala laqrani wa kullu man jamaaha aw ixtawa waxidatan minha fa xaasirun tawa mu ne yow sama mbokk mi ci diine na nga wattandiku jëw ndax lu bon la lu tiis la na nga wattandiku njistal na nga wattandiku naw sa bopp gis sa bopp na nga wattandiku añaan na nga wattandiku rëy na nga wattandiku ñàkk yërmande ci doomu aadama yi na nga wattandiku soppa wuute nit ñi maanaam bëgg a feeñal ne yaa gën nit ñi wala yaa leen féete kaw mu ne képp koo xam ne boole nga jikko yi wala nga am ci benn nee na ko perte nga ndax jikko yooyu day waral ñi sa jëf ñu delloo la ko suñu borom di ko nangu li nga xam ne nag mooy jiitu ci liy jëriñ murit moo di teggin yar ak teggin Sëñ Tuubaa dafa bind ni nga xam ne noonu la murit bi war a jëfe muy teggin bi nga xam ne mag ñi sasoon ci moom
te nga xam ne mu ngi leen di yar bépp bi yar ñu di ko roy lépp lu ñu mën bind nañ ko leetar di ko ñaan ne ñu mu leen bindalee ci fiq mu leen di xamal seen faratay ràññee yépp bindal leen ci tawxiid mu leen di xamal nañu war a fase suñ borom ak du yonentam ak malaayikaam ak yawmal xiyaam li leen ko xamal leen it ci tasawuf na leen bindal loo xam ne lii ay teggin la leen di xamal mu dal di bind nañ ci qadaa il xaaji bi mu ko bindee mu ne hada wa inna al yawma du ijaba ba'd al muridina dal inaba qad talabu nazman xawaata adduba li yataaddabu wa daaka wajaba mu ne na nga yëg ne tey jii maa ngi jóg di wuyu lenn ci murid yi ñi nga xam ne dañoo dellu ci seen borom seetaat bëgg am li leen jëriñ ñu xam ko ñu xam nañu jëriñoo ci ak taalibe xam nañu jëriñoo ci ak topp yàlla xam ni ñuy jëriñoo ci lépp loo xam ne sonne nañ ko ngir jëm ci yàlla mu ne sàkku nañ ci man way woo xam ne bii teggin yépp daf cay nekk te loolu nag lu war la mu ne teggin moomu kat képp koo xam ne sàkku nga jaamu yàlla sàkku nga topp yàlla wala nga sàkku lenn njëriñ te àndul ak moom daañu la xañ ak texe daañu la xañit la ngay wut mu ne ndax teggin mooy li gën ci àdduna ak alaxira mooy ndam li gën ci àdduna ak alaxira ndax day leeral xol te day jegeel nit àjjana naka noonu lay warale say dëkkaale tagg la yàlla ak yonent bi tagg la sori la itam safara mu ne ba loolu amee ma dal di jóg yàkkamti lool ànd ak gaaw ci di leen tontu te maa ngi yaakaar ci teggin yi ma leen di xamal suñu borom dolli ma ci ngërëm te dolli ma ci itam ay tuyaaba mu daal di tàmbale nag ne ci tariqatul adabi rahmatu sagir kal abi wal ummi wa tawxirul kabir mu xam le ne yoonu teggin mooy na nga yërëm ndaw nga wet mag te képp kuy sa moroom nga def ko ne sa bopp mu daal di istishhaad ci wax ci irham uxayyi jamia al xalqi kullihim wa raay fi kulli xalqin xaqa man xalaqa mu ne yow sama mbokk na nga yërëm mboolem bi nekk yépp da nga di leen xool bëtub ñeewant ak bëtub yërmande na nga wekk ñi mag ci ñoom te nga yërëm ñi ndaw te nga sàmmoonte ci bépp mbindeef na nga ca sàmmoonteeg ak ki ko bind te mooy suñu borom ñu ngi la sante bépp mbindeef nga sàkkoonte nga sàmmoonte ci ak yërmande yi maanaam xàq ci ko bind naka noonu lépp lu ñu bind muy doomu aadama muy leneen lu ñu doomu aadama loolu moo tax ñu xaraamal yàq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne fekk na kuy jàpp di sotti ndox mu bari mu ne ko yàq baaxul mu ne ko naa ndox sax yàq ngi ci mu ne ko doonte sax yaa ngi nekk ci kàkku géej gi di jàppit ngay tànq lu bari yàlla dana ko jàppee ne yàq la kon ndax lu tax da nga koo war a sàmmonteeg xaq ki ko bind te mooy suñu borom te kon dara tuuti ndax lépp lu mu mën a doon yàllaa ko bind te yàlla mi ko di bind ko màgg la màgg ak yàlla boobu nga ciy seet moo tax ngay sàmmonteeg ñëpp mbindeef mu yàlla bind rawatina nag doomu aadama loolu moo tax ni sëñ Tuubaa santaane waxtu woo àndeek say morom na nga leen gën a woyof lépp lu ñu aajowoo nga di leen ci dimbali loo man ba mel ne yaay seen ndaw donte yaa leen manit ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sayyidul qawmi xaadimuhum ki nga xam ne mooy liggéeyal nit ñi mooy seen sang maanaam mbooloo mu ànd te nga xam ne mooy doxi yonent yi di def yi ñu aajowoo yëpp mooy sang ñooña yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a ànd ak kuréel ci saaba yi ñu dem ci àll ba mu yàgg bi nga xamee ne waxtu lekk jot na te ñu xiif ñu rey benn gàtt kii ne man de maa koy fees kii ne maa koy rendi kii ne man de maay féetewoo yéwénal bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne man de maay taxan maay dajale matt mi ñu ne ko déet yonent yàlla bi yow kay loolu daan la ko feral toogal ni mu def mu ne déedéet suñu borom sut na waa joo xam ne bu àndeek mbooloo yépp dañ ko koy defal ndax dafa amoon waa joo xam ne dafa àndoon ak mbooloo moo xam ne ci saxaaba yi biñ ñibbisee ñu ngi koy tagg yoo xam ne ndax nee ñu moom daal fu mu toll mu ngi tudd yàlla te fu mu toll mu ngi julli te dafay saxoo koor day def nangam ak nangam ak nangam di ko ba mu bari yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne waaw ana ko daan defal nangam ak nangam ana ko daan defal nangam ñu ne ko ñun ñëpp ku ci nekk daana ko defal mu ne yéen ñëpp kenn ku nekk ci yéen yaa ko gën loolu moo tax Sëriñ Tuubaa di liggéey loo murid yi mu ne nag kon war na jëmm ju nekk nga yéene ñiw ñeel mboolem nit ñi képp koo gis na nga ko yéene lu baax na nga ko yéene li nga yéene sa bopp te ngay seet xaq yi aju ci yow ci ay doomu aadama loo ca man ci matal ko nga def ko loo ca mënul it
nga wattale boroom ñaanal ko an zahri ghaibin maanaam te fekk nekku fa ndax nee ñu bépp jullit boo xam ne dafa ñaanal moom jullitam te nekku fii teewul ñaan googale suñu borom du ko delloo te doomu aadama bari na ay xaq ak i moroomam xaq yoo xam ne bu yomal xiyaamee yépp dañ koy delloowaat ba tax na lu mu gën a góorgóorlu ci xaq yooyu mu di ci dabaatal lu mën am na njëriñ bokk na ci di jéem a fay xaq yooyu foo toll wala rawatina guddik ajjuma wala foo wéete nga di ñaanal mboolem jullit ñi nga xam ne faatu nañu ñi am ku leen ñaanal ak ñi amul ku leen ñaanal ñëpp di ñaanal say wajur ndax xaq yi nga xam ne am nañ ko ci yow di defal hadiya sa sëriñ ndax xaq yi nga xam ne waxoon naa sànq ne mënuloo koo fay mukk ndax sëriñ bi la jàngal sax xamal la lislaam sax mënuloo ko fay ndax nee ñu man àllam ak xarafan fa huwa mawlaaka rawatina nag ki nga xam ne moo la war nun loolu nga xam ne daañu ko waxtaane ji ci mujj waxtaan wi buñ ca àggee nga xam ne kon nee ñu yomal xiyaam nit daañu seet ay jëfam ba àjjana war ci ba mu ne wundañ jëm àjjana moroomu mbindeefam te nga mu ko poñe ko ne ko yow kat doo dem ndax amel nga ma xàq joo xam ne faw nga fay ma ko bala ngay dem mu ne xàq jooju jan la mu ne bis sàngam mas na noo toog ba mu yàgg waxtu julli jot nga rocci ko dem julli ji te yëgaloo ma ko fàttali woo ma wala bis sàngam toogoon nañu nga xam ne nangam baaxul tere nañ ko te man xaw moo ci woon dara nga bàyyi nu ma jëfe ko te waxuloo ma dara ndegam xaq yooyu la ñuy topp dana xam ne kon xaqi mbindeef ak mbindeef bari na te bokk na ci lii tax xaq yooyu mat te xaq ji ci nekk kat bu fekkente ne say tuyaaba fab nañ ci di ko fayee xaq yooyu ba mu jeex amatoo benn tuyaaba dañuy fab ci seen i bàkkaar lu tolloog xaq ja nga leen ameel teg la ko te kon gis nga Sëñ Tuubaa wax na ci Jawaaru Nafiis ne tafliis mu fallas mooy ki nga xam ne moo fayit dëgg mooy kooku nga xam ne dafa ñëw yemal xiyaam ak jaamu yàlla gu bari yool bi rëy ba ko seen ñee ko muy fay xaq yi ndax dafa xatoon kii dafa xaañoon kii dafa saagawoon kii dafa jëwoon kii dafa gëddoon kii muy fay di fay bala ma amoon jeex borom xaq yi jeexuñu ñii ñëw di laaj seeni xaq ñii fab seeni bàkkaar di ko teg ba mu diis gën ba mënatu la dem mu ne kooku moo di mu fàll kooku moom la tafliis dugg ci moom muy muslu ci tafliis di yee itam mbindeef yi ci ñu xam tafliis li koy waral ñu waral kon ñu farlu kon nit ci bari bokk na ci lii baril lii tax ay xaqam woyof mooy nay fas yéene di def luy jëriñ mboolem jullit ñi moo di ci ñaan moo di ci laabiire moo di ci ku dee te mu mën a dem mu dem ànd ca janaasa ga ndax tuyaaba ji rëy na ku feebar mu di ko seeti képp bépp jullit bu mu xamal loo xam ne li dana la jëriñ mu wax la ko bu dee lu mu la xamal loo xam ne daf lay lor mu wattandi ko loola ko def ko mbokk def ko ne boppam loolu le dana tax ay xaqam néew yomal qiyaam mi nga xamee ne wax nañ ne ay astaxfirullah yu bari dana tax bakkaar néew mi nga xamee ne inna anzalnaahu yu bari dana tax leeral xol qul huwallahu ahad yu bari mooy suuratul ixlaas yu bari dana taxal tawxiid ci xolu doomu aadama boo xamee ne waxtu wuñ demee ba gën yu bari rékkiku yi rëng-rëngi nit ci moom ki nga xam ne daf koo bari loon moom xolam dana dal ci fi mu ne woon na fa teg du rëng-rëngi du néew du déng-déngi mu ne nag kon gannaaw xaq yooyu yëpp nit ki def ci war di def li ko war lépp lu mu mën war na itam di bari delloo ci xolam mooy toog ci béréb boo xam ne daf koy wéet di seetluwaat boppam fi mu jaar ak li mu jëf ak li mu tàggane di xalaat di xalam ci ak wéet di fàttaliku ndok yi nga xam ne moo nekk ci kanamam te muy bari ay saraxam ndax sarax itam dana fekk juróom-ñaar fukki dee yi yu ñaaw Sëñ Tuubaa wax na ko nee na sarax bari na njëriñ bari goo xam ne gannaaw yomal xiyaam ñetti kera fa am ker gi nga xam ne mooy keru aras malaayka yi suñu boroom yi ñoo koy seeloo ak ker gi nga xam ne mooy liwaawul hamdi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saaba yi ñoo ci toog ñetteel ba jëmm ju nekk muy doomu aadama ji ci nekk ci sa keroog sarax ngay seelu keroog bi nga xamee ne jant baa ngi lang bay xetal yuuri doomu aadama yi nga xam ne kon sarax am na njëriñ Sëñ Tuubaa nee na benn koppar rek boo ko joxoon nit kooku dem sarax ko keneen kooku sarax ko keneen ba muy juróom-ñaar fukki nit ba muy juróom-ñaar fukki junni nit ñëpp a mujj saraxe daañ ci am tuyaaba ju toll ne ki ko ñaqoon ci dooleem yëkkati ko njëkk koo sarxelam ci am dana ko am mu wane ne itam sarax dana guddal fan dana wàññi bàkkaar dana dàq ay musiba
naka noonu bépp dépense boo xam ne def nga ko te nga def ko ngir jëmmi yàlla moo xam nga def ko ci sa njaboot wala ci sa mbokkum jullit te ngay jokk ak bokk Sëñ Tuubaa digal na ko lu baree bari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan ragalloo jaam ñi di leen tiital ci way alkaney mujjug jamono toll nañ ci ndax misaalam sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ba tàyyi am na bis mu génn jant baa ngi lang di waaj a xonq mu ne fii jant bi toll li def ci bis bi bu seetee adduna ba mu tàmbalee léegi moo li tàmbalee fii nu toll ba adduna tukki mu ngi toll ne li def ci jant bi so ni mu ëppanteeg li jant bi weesu ci suba ba mu fenkee ba léegi noonu la demee nga xam ne kon ndegam ba fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkee la demee woon noonu kon fu nekk leer na leneen moo ngi ci axiru zaman am na benn bis mu ne mab'asi wa qiyaamu saati hakaza nee na yónni gi ma yàlla yónni mu ñëw ci jamono ak ba saa di taxaw mu ngi mel ne ñaari baaraam ñii li lii fute lii diggante baaraam bi fi mu saxee ba fii di yem ak di fi mu saxee ba fii noonu lañ si tan ak li ci def ni mu tuutee noonu la bi mu dikkee jamono digganteem ak bi saa di taxaw noonu la toll bëggee mucc ëllëg te du ñeetaane ay tiisam lu bari na def xelam ci yàquk seytaane ndax seytaane ngi ci jëmmi nit ñi seytaane ngi ci xeli nit ñi mu ngi ci seeni xol mu ngi ci seeni cër mu ngi ci seeni lamiñ suñuy wax seytaane taxaw ci lamiñ ñi di wax luy yàq bu ñuy jëf seytaane dugg ca suñu borom tabaraka wa taala nee na alam tara anna arsalna shayatina ala alkafirina ta'udduhum azdan fala ta'jal alayhim innama na'uddu lahum addan xeli nit ñi mu ngi dugg ci xelu nit ki waxtu wi xalaat mu di dugal ci boppam loo xam ne lii day yàq ak gënam loo xam ne daf koy xiir ci lu koy lor mu ngi ci xolam itam di ko bëgg loo xam ne daf koy lor mu ngi ci ay cëram ci lépp lu muy jëf mu di ko yàq Sëñ Tuubaa nee na wala tujaalis gayra man bihi tuzaad diinan wa aqlan abadan tanal muraad nee na bul toogaale mukk ak koo xam ne kii kudul koo xam ne da nga dolliku ci moom diine da nga dolliku ci moom xel jaalis gayra man bihi tuzaad diinan wa aqlan abadan tanal muraad nee na bul yekkaaleeg kudul koo xam ne da nga dolliku ci moom diine ak xel wala ngay dolliku ci moom diine rek wala xel nee na boo ko defee da nga am li nga bëgg lépp mu ne wala yarum minka layaadan arimu illa faaltahu li zaaka tugramu nee na te benn mbokkum jullit bu mu sàkku ci yow dara loo mën te defaloo ko nee na boo defee noonu yomal xiyam def na la teral mu wax njëriñ lu jullit jëriñ moroomam ni mu baree tuyaaba doonte sax dàllam dafa dagg nga may ko ak mbuum tu mu ko yeewe wala mu am lu ko neex nga dem ndokkeel ko wala nga laabiire ko wala mu sàkku ci yow ndimbal lu mën a doon nga jóg ànd ak moom dem dimbali ko nga def ko ngir jëmmi yàlla mu ni nag amma tamalluqun wa xawful xalqi wa tamaun fihim wa hammu rizqi nee na yooyu yëpp ba yim ci teg fa yubidul abda an irrahmani nee na nag ragal mbindeef ni yow moo xam kàttan gu mu am la wala alal ju mu am wala leneen lu mu doon lu dul yàlla nga di ko sibooru wala ngay ragal mbindeef yi wala nga di xemmem li ne ci ñoom ba di leen topp boo xam ne teguwul ci dara ak di ittewoo wërsëg ba fàtte ëllëg fàtte yàlla nee na yooyu yëpp day sori yàlla jaam bi nee na suñu boroom ñu yonent bi nee na suñu boroom jubal benn jëmm dong ci say pexe wala ci say wax wala ci sa jëf moo gën ci yow adduna ak li ci biiram nee na ne jaam bi muñ lépp lu ko dal xam ne boroom moo ko teg nee na muy di ay tiis mu di ay tawat mu di am ñàkk nee na lépp lu mu doon Ahmadul Yadaali nee na xéewal ak suñu borom la lu tax mu ni ndax képp koo xam ne suñu borom tegu ko benn nattu ci àdduna tegu ko wenn tiis
nee na day daal di jëng jëm ci àdduna rek def ko muy këram te bu boobaa mu daal di sori yàlla daal di alako mu ne daañu nga xam ne suñu borom tegoon na leen ay piis ci àdduna te ñu mun ko bu keroog yemal xiyaamee bu ñu leen di fay képp ko amoon jàmm fii boo jàngoog seen pay ga da nga réccu da nga leen ñee te da nga ngéejoo bi nga nee ci àdduna sa yaram bépp ñu di ko siso ba mu dagg too mu ne gaañu ñi nga xam ne yàlla teg na leen balaa te ñu muñ ko nga bu yemal xiyaamee kenn du peese seeni pay buñ ko wàññi kenn du ko natt nee na dañ koy jóor rek te du amul gàpp nee na bu yemal xiyaamee ba nga xam ne njàqare ak tiis jànkonte na ak jaam ñi ñu fa tëraat gàcc ko ci jigéenu jahannama suñu borom dana yebal aji yéene muy woote ana ñi daan liggéeyal jullit ñi mu ne nun de noo ngi nii mais suñu borom dal leen di teg ci yoonu àjjana ñu daal di dugg àjjana mu ne yemal xiyaam suñu borom dana tàbbal ñett àjjana ci benn sarax rek mooy ñett ñi mooy góor gi nga xam ne mooy liggéey alalam ñu ngi jënd ñam indi ko ci kër gi soxnaam si nga xam ne moo digle ñu tëbb sarax ci dem yelwaan ngir yàlla ak mbindaan mi nga xam ne moo dem fab sarax ci bu dugub wala ceeb wala lu mu doon wala xaalis dem joxe ko ñett ñooñu ñëpp bu keroogee ba tiis yi labal jaam ñi suñu borom dana leen woo dugal leen àjjana kon nag joxe am na doole te ndegam sarax amee noonu doole ak ci addiya te ñi addiya ëpp doole sarax mooy ki ñuy jox addiya ni mu ëpp doole ki ñuy sarax am nañ ko ëpp dara def xeetewu metti na naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul dañ di ko xamle am na ku ñuy wax Qataada dafa nekkoon di jaar ci yoonu yàlla ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu bënn bëtam bi ñu bënnee bëtam mu dem na suñu boroom mu dal day wax ko yonent bi ne ko boo ko mënee day yawmal qiyaam daañu la fay wala Qataada dig leen Qataada bi nga xam ne fokk nañ bët bi ci yoonu yàlla ñu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi xamal ko tuyaaba ju màgg joo xam ne yawmal qiyaam dana ko dikkal moom woon ko ne dafa am daal peintre te su sañoon daal bëtam bi day dellu na meloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di delloo bët ba ñaanal ko bët ba gën a rafet beneen bët ba woon mu amoon keneen soxna soo xam ne dafa daan daanu dafa daan di say bu ñëwee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëgg yonent bi ñaanal ko ba dootu say yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko soo mu ñëwee day suñu borom dana la fay àjjana bu la neexee nag ma ñaanal la mu deñ jigéen nga ne ko kon na nga bàyyi ma muñ yow ma xiyam suñu borom fay ma àjjana waaye nag nag ma ñaanal ba bu may tey dootuma xamee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko buy daanu bu daanoo awram dootu feeñ loolu ñëpp dafay wane ne tege yooyu nga xam ne dafa tiis te li muy tiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam le ne li gën ci nit ci li ëpp njëriñ ci moom moo di mun ko ak lu muy tiis ngir tuyaaba ja mu màgge yamal xiyaam ak ne ko nit soxlaa tuyaaba keroog bis baa bu ñu taxawee seet bërëb ba yegg leen suuf sa def loolu naka noonu yooyu bare njëriñ julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu bari ñëw la bokk na ci liy barkeel ak dund bokk na ci liy tax a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yawmal qiyaam loolu téere bi Sëñ Tuubaa bind ñu di ko wax mafatixal bishri nga xam ne daanaka salaatu ala nabi ko tax a jot boo ko jàngee te tuyaaba kenn du xam mu toll ndax da nga boole ñaari tuyaaba da nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ñeeri ji nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa amoon te mu di ak jagleen dund téere yi demee noonu suñu borom dana la ca jox loo xam ne li dana la doy sëkk ndax salaatu ala nabi ci boppam ay ngëneelam mënee su ko qiyaas naka noonu ci xasaayid yëpp ñii yoo xam ne yii
mënee fu ko takk mënee fu ko lim la ndax xasaayid yi sikkar a ngi ci maanaam tur yàlla ci biir julli ci yonent ngi ci biir jégguloo ngi ci biir mooy istigfaar ñaan suñu borom ngi ci biir jaamu yàlla ngi ci biir wut ngërëmal yàlla ngi ci biir rawatina nag xasaayid yi nga xam ne sëñ bee ko bind gannaaw ama shahid naa bi karam ndax wax na ne parce que dañu bind yëpp ñetti xaaj la lim bindoon biñ daal di dem ci géej gi ak lam ca wax lim bindoon ci biir géej gi nga xam ne lépp ngërëmal yàlla la ni ko tàmbalee nag ci at mu muy léegi xam ne maanaam daawa ba muy jógee Jolof ba ñu ci jógee mooy ñun bind gannaaw ama shahid naa bi karam xam ne lépp lu ci waay jublu ci jàng ko suñu borom dana la ko ci defal te loolu suñu borom defal ko jagle boo xam ne ñu ngi ko waxee mooy anta allazi anta bin qad tughni man shi'tahu min al-waraaya mughni yow suñu borom bi nga xam ne ku la toog da nga ko defal la mu bëgg ci lu dul sabab ci ku la toog ci mbindeef yi yow mi nga xam ne yaay doylul nit ba du soxla feneen leneen yaa ma doylul rawat nañu xasida boo xam ne la ca sëñ bi yéene woon bi ñu koy bind moo la tax a jóg maanaam loola nga ci bëgg a def ñun bind buñ jógee Jolof nga xam ne attaché bu jógee Jolof ba nu ci jógee lépp lu di waay sàkku mu ngi ci nga xam ne parce que bu ci nekk am na lu ko tax a jóg waaye loo ci sàkku am ko ci waaye li ko tax a jóg ci la ëppee doole nga xam ne kon képp koo xam ne kii da nga dem ba sa bàkkaar jaaxal la ngay tuub parce que bu ñu wax at-tawbatu nasuh al-jaalibatu lil futuuh moo ci gën a gaaw wala tax mi képp ku tawat bi wut saafara matlabu shifaa yi ci gën a gaaw képp koo xam ne da nga bëgg yéeg jëm ci yàlla faral a jàng Jazbul Quluub te di ko teew moo gën ci yow képp koo xam ne da nga bëgg ay may yu jóge ci yàlla di dotti foo toll di jàng Mawaahibu Naafi ànd ak laat am njàpp diglu penku te teewlu ko képp koo xam ne da nga bëgg yàlla fataw ubbi sa xol defal la ay leer di jàng fataxa fatan la muy raa ak waaw la muy raa wala ngay jaawaat si bil furqaani rabbil mu'in nga di ko faral a jàng képp koo xam ne ci ñaan yàlla nga yéene dugal sa mbir di ko taalal say loxo di ko ñaan lépp loo bëgg na nga di teewal Tuhfatul Muhdarriina ak as-Sindiid fi ngir képp ku bëgg mucc na nga koy faral di jàng boole ko sart yooyu ànd ak teggin képp koo xam ne dafa am lu la yitteel nga di ko sàkku moo xam dafa am ñoo koy xëccool wala yow rek fuy wut te mu jafe na nga faral a fonk rabbi bi maa yashrahu al-azhaan qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc ci sa ay noon na nga fonk waqaani xafiidun qaahirun jalla maani'us képp koo xam ne da nga bëgg yow ma xiyam tuyaaba ju bari na nga fonk saana ilaahi parce que dale boo xam ne sëñ Tuubaa nee na suñu borom defal na ko taxaw na taxawaayu bépp jihaar bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masa jihaar ak ba mu fi jógee ñu ko wuutu bépp jihaar jiñ masa jihaar képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc ci safa ak ci musibay àdduna na nga fonk jaar ko bil furqaani rabbiyal mu'in bépp xasida bu mu ci doon am na ay secret yoo xam ne mënee fu koo lim mënee fu koo wàññi waaye ki koy jëfandikoo lépp a ngi aju ci yéeneem ak ci sellu xolam ak laabam ak teewloom bokk na ci li gën a nangul ñaan aji ñaan bi bu fekkee ne ku am sëriñ la nay teewlu melaw sëriñam ba mel ne dafa jàkkaarloo moom ndax mooy bën si bi nekk digganteem ak yàlla moo koy gaaw a àggale loolu mooy tax ak ñaanam du kat mooy ñëpp bokk na ci ndax yërmande bi metti di sëñ Tuuba amoon ci jaam yi fas leen yéene jëriñ ba bàyyi lu leen dara lépp lu mu xam ci lu leen di xettali wala lu leen di jëriñ muy ci àdduna muy ci àllaaxira dikke na ko te xamle na ko itam kon waxuma la taalibe yi rek waaye jullit ñëpp lépp lu ñu aajowoo ci war a xam leeral na ko lépp lu ñu leen di jëriñ feeñalal na leen ko lépp lu leen di lor ñu dem xamal na leen ko muy ci seen mbiri diine muy ci seen mbiri àdduna man diglee woon ne képp ku aju ci moom na nga xam lu say farata yi nga xam ne ràññeel na la ba tax moom ci boppam mu warlu na bind ay téere yoo xam ne dana xamle masala yooyu yëpp
muy ci ñetti xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xami lislaam muy tawxiid muy fiq muy tasawuf. tawxiid mooy wéetal yàlla teg ko fa ko war a teg gëm ne suñu borom wàcce na ay téere yu jóge asamaan wàcce ko ci ay mbindeef yoo xam ne ci dinañ leen ay yonent la jaadu ci ñoom la war ci ñoom la xaram ci ñoom malaayika yi mu di tawxiid mu xamle ko tawxiid ñi fiq ñi tasawuf ñi ci nekk indi na ca lu doy fekk yoo xam ne lii ku ci jàpp dana la doy ba dootoo aajo wala leneen loolu bu ngeen ko weddee ngeen seet ñi mu yaroon moom ci jëmmi boppam ak ñi ko gënoon a jege ak ñi daan teew ak moom xam nañu ñëpp ñu war a xam ci seen diine am nañu ab yar bu mat sëkk ami teggiin woyofal seen bopp meloo xam ne ci ku leen gis ku ñu taxool wàlla la ak jub ak baax seen meloo yi itam dara mu leen a soppi ne tawxiid mooy bay quddus ak yeneen yi fiñ bind doy na sëkk ñu ne tasawudu sigaar tasawudu shubaan al jawharu nafiis maqaalib jamono yi nga xam ne ci lay bind Masaalikul Jinaan xam ngeen ne Masaalikul Jinaan moo fondé yoonu murid ndax booba Sëñ Tuubaa dogu gi mu dégg da jëm ci boroomam ba xam le ne képp ku ànd ak moom te xam loo tax nga jëpp mën nga wuti feneen foo xam loo waaye képp soo xam ne li mu bëgg nga bëgg moo di yàlla ak yonent bi na nga bàyyi li nga jàppoon te ànd ak moom mu wan la yoonu yàlla bu ne xusil awaamira ma am tisaali yasunka man jàlla anil misaali nee na nga topp ndigal ñëpp te jëfe ko suñ borom dana la ñoŋal moom mi nga xam ne màgg na wëris misaal na nga wattandiku lépp lu ñu tere ci daw ko lépp lu ñu tere na nga ko wattandiku te ngay daw bu ko jege nañ koy daw ndax li wolof ci léeg ne ñax bu wow dana lakk bu tooy lu am la ci bàkkaar ndax xam ngeen ne baaxu gën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla bàyyi alak ay mbindéef ngir mooy du metti waaw ndax xam ngeen ne baaxu gën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla bàyyi alak ay mbindéef ngir mooy du metti waaw dañu ne ab taalibe bala ko nit a am daf koy xam nit lépp lu mu am te xamu ko dana jafe mu jëriñu ci ab taalibe li ci jiitu yar ak teggin ak teey te Sëñ Tuubaa melee na melo woo xam ne jambant naag nit di ko woote amee yeneen i melo ñun ci jaar ba dem yëpp yeete la waar na nit ñi yar na leen digal na leen tere na leen dama ne sànq ñi mu yaral boppam ak ñi sutoon si ñoom ci moom ñëpp nit ñi mat lañu soo gis ku teey lay doon ku ànd ak yar ànd ak teggin xam la ko war digganteem ak yàlla ak yonent bi xam la ko war digganteem ak sëriñ bi xam la ko war digganteem ak moroomi taalibe bi nag mbokki jullitam yépp léegi laa wax ne Sëñ Tuubaa wax na ne bi taalibe yi sàkkoo ci moom mu bindal leen ay teggin ñu jàng ko war koo xam xamal ne leen lenn du jëriñ doomu aadama lépp lu mu jëfe te àndule ci teggin nee na leen yoonu texe moo di teggin kon lu dul ab yar ak i teggin amul njëriñ nit bu bëggee wane ak xiram na ko wane ku yar loolu la Sëñ Tuubaa bëgg yàlla ak yonent bi loolu lañ santaane teey te bokk na ci teey na nga jëm nga xam na mu toll xam na nga cay jëmee laaj te na nga cay jëriñoo wala nga seet ko ba xam ko def ko waaye du coow lu bari du njistal du xëccoo du góoxante du xuloo
du xeex. bu ngeen jàngoon Masaalikul Jinaan wala ngeen jàng Nahju Qadaa'il Haaj da ngeen xam ne yooyu yëpp sëñ bi daf ko wax ba mboolem ñu bokkaloon jamono dégg nañ ko ba jëriñ ci ñi ko fekk woon te gis li mu bindit te ko ci yéene jëriñu topp nañu loola lee defe ko noonu la dama wax tànk ne ku mat la moom Sëñ Tuubaa ku mat rek ay ànd ak moom kon képp ku ne moom ngay woote te nga wane tàggane sharia wala nga tàggane teggin wala nga tàggane tasawuf wala nga tàggane lenn loo xam ne lii Sëriñ Tuubaa diisal na ko ndax li ko yàlla ak yonent bi diisal xamuloo Sëriñ Tuubaa wala joxuloo ko xaqam newoon naa matal xaqam la taalibe yi deful kenn mënu ko rek waaye kenn ku nekk war nga góorgóorlu lépp li nga ci mën nga jéem koo def misaaloon naa sànq ne leneen taalibe bu ko yàlla wanoon nga gis ko ci gént da nga fekk mu jiitale julli di taxaw yow nga gàpparu noonu la demee ci ñàkk matal xaqam mu dellu siwaat jiital ab yar ak i teggin jiital fu mu xel ndax lépp loo àndul ak sa xel doo ca jëriñu lépp loo àndal ko bi yar ak teggin doo ca jëriñu Sëñ Tuubaa bind na ko mu ne fa fi lawaamira ma am tisaali yakun ka man jàlla anil misaali nee nag na nga seet ndigal li ñu la digal yëpp nga jàpp ko te jëfe ko bu ko defee suñu borom dana la ñoŋal dana la sellal ci àdduna ak àllaaxira na nga wattandiku li ñu tere te nga daw ko ndax bàkkaar gaaf la gaaf day lor ci ko amee lor ñi moo àndal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy dem Tabuuk dem nañ ba romb ay kàmb yoo xam ni fekk mar wi metti na jant bi tàng dox bi sori na am ñu jiitu woon ñu tànk ca ndox yooyu leen naan ko bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam agsee dafa dal di nekk ku ci naanoon na ko waccu yàbbi leen li ngeen sexoon sa ngeen galax ndiku bu kenn naan ci ndox mi mu ne lu tax ndox mi birabu ndugal la mooy xeet bu ñuy wax aad bu suñu borom yónnee ci ñoom wóot mu di yanant te ñu fetteer lu bañ di ko lor di naqaral yanant boobule di mooy yàlla ba suñu borom mere leen ba alag leen alkane jëmu leen alakoon gaaf ga moo fa def ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne taf leen seeni bakkan borom bu birab bii kon nag bàkkaar gaaf la bàkkaar bu mu doon gaaf la moo tax sëñ bi ne wajtani bil manhiya anhu bi firaar minhu nga daw ko wa min sa bilal zulmi siraar te ngay daw tooñkat bu mu doon ndax dafa mësoon a am benn jigéen boo xam ne dafa mës a ñëw ci yonent yàlla Musaa alayhi salaatu wa salaam ne ko man day dama tiit ba sama tiitaange ji yàlla na ma bàyyee jàmm ma jaaxle nag ñu tegtal ma la ni ma yàlla yónni ni la yow ci mbindeef yi ma ñëw di la wax li ma def mu ne ko li nga def lu mu doon mu ne ko man dama yaakaar ne yàlla du ma baal mu ne ko lu tax mu ne ko man de dama moy te sama doom jooji ma rey ko yonent yàlla Musaa ne ko gaawal nga génne bi wala ma daw ndax léegi mbugal wàcc lakkaale ma ci waaye nag tiit moomu jigéen ji tiitoon ba réccu ba tuub tax na suñu borom ci boppam mer ne Musaa alayhi salaatu wa salaam sama jaam boobu ak lu mu mën a def xelam dellu si na ci man ba mu am tiit am njàqare ba jot tànkam yooyu mu jéggi di seeti ku ko xettali ku ko mën a woon buntu tuub ak nañuy tuube ba ma baal ko mu ñëw nga di ko daw li nga def moo gën a rëy fi man li mu def kon lu sëñ bi dee nit ki war nay def inaaba hada inni al-yawma dul ijaaba ba'da al-muridina dal inaaba al inaabatu lu ana am tale mu ne woon wirda fi kulli shay'in turdi bi zaaka xaaliq as-samaa wal ardi da nga yéene ngërëmal yàlla ci lépp looy def soo xëyee nga yéene képp koo nuyu nga ko ngir yàlla képp koo dimbali nga ko ngir yàlla tànk boo dox def nga ko ngir yàlla bu ko defee si bis boobu fekk ba ba jant di so yaa ngi mel ne fii jaamu yàlla di julli di sëlmal di julli di sëlmal di julli di sëlmal ba jant so ñu ne turdi bi zaaka xaaliq as-samaa wal ard ñu ne jëf jooju ngay jëf tàmmal sa bopp lépp loo jëf nam ca ngërëmal yàlla da nga ca gërëm loo suñ borom mi nga xam ne mooy borom asamaan ak suuf Sëñ Tuubaa ko wax de wa intijaalis man ilal ilaahi jal
yaquudu aw yanqaadu taxti min xajal nee na boo dee jëkkaaleeg képp koo xam ne day wannat ay nit jëme ci yàlla wala moom ci boppam mun na nga wannatu jëm ci yàlla mooy kii wut fu mu jube di wut fu mu xettali ko di ziyaare di laaj diineem di ziyaare ji sëriñam nee na kooku bu fekkee ne moom ngay jekkaaleel suñu borom dana la musal ci gépp gàcce yawmal qiyaam rawatina nag ki koy def nee na wa in turid an laa tufaariqa al-xuyuur fa rabbaka uzkur fil mamarri wa duyuur bu fekkee ne da ngaa bëgg doo tàggoog ay yiw yëpp ci biir ak bitti na ngay faral di fàttaliku sa borom te di ko tudd ci fa ngay jaar ak fa nga dëkk mu ne képp koo xam ne kii seet na lépp lu mu defoon ci ay mu ko fa yéenee def place booba la mu def ci yiw suñu borom dana def ak dundam muy dund gu ñu gërëm di dund gu ñu nangu bu barkeel ñoom jaam ñooñu nga xam ne nag ñoom laa doon wax sànq ne dañoo sax ci luy gërëm loo suñu borom di wattandiku lépp lu mu bañ suñu borom daf leen a tànnoon muy ñi nga xam ne ñi leen jiite muy ñi nga xam ne suñu borom dafa peese woon seeni ruu ñu wat ruu yi jaam ñëpp mu indi leen ci jamono seet nag ruu ya xeetoo ak seen ruu yooyu te aggul ci ñoom mu boole leen ak ñoom ba mu leen boolee ñoom wan ne leen na ngeen xamal sama jaam ñii ne leen yéen ñii yéenay sama bunt yéen ma ne bu ngeen nëbbee seen bopp ba keroogee bu ngeen layal jaam ñu daañu leen yey loolu tax Sëriñ Tuubaa ne zimaamul wara asri la dallahi fi yadi wa maa rumtuhu min malikin qaada bil ani ñoo jaam ñooñu nag ñi ci gën a sell gën cee mat di ñoo xam ne suñu borom daf leen a tànnal boppam ba xajalul dara ci ñoom seen xol yooyu suñu borom wattu ko fees ko dell nanguwul seen xol yooyu ñu bëgg ci lenn wala ñu bañ ci lenn yàlla dong na ca leneen néewu ca genn bëgg néewu ca genn bañ néewu ca genn ragal néewu ca bu ñu ragal mbindeef bu ñu xemmee mbindeef bu ñu wut lu neex kenn bu ñu ragal kenn itam nga xam ne ni ki Ibrahima alayhi salaatu wasalaam yonent la moo doonoon xaritu yàlla ba mu dee xale bu tuuti la ko suñu borom bañ la lépp lu dul yàlla bañ loo ko xiram yooyu ñuy jaamu te xamagul woon dara nekkagul yonent màggagul ba mu dem leen ak danse ba ca war a juddóog yëpp tafu ko ngir bëgg gi mu bëgg yàlla ba mu demee ba am doom ju tudd Ismaïla te mu bëgg doom ji li nga xam ne ci xol bi Ismaïla am na ko ci place li mu néew néew bëgg googu mu ko bëgg naqare na yàlla ndax yàlla xajalul ci xolu Ibrahima dara xajalu ci keneen ndax xaritama loolu moo tax mu digaloon ko ne ko na nga ko rendi na nga ko rendi ngir wàll yu mu am ci sa xol dañ ba duma bokk sa xol bi duma ko bokk ak kenn naka noonu Yuusufa alayhi salaatu wasalaam biñ ko tëjee ca kaso ga bi nga xamee ne suñu borom daf ko xamaloon gént ku gént boo ñëwee mu nekk leen ni gént gi demee ba ñaari gaay ñam bokkaloon ca kaso ga bi ñu inventé seen gént ñëw nekk li ko kii ne ko man de dama gént yenu mburu picc yi di ko lekk kii ne ko man de dama gént di nal reseñ mu daal ne leen yow mi nga xam ne da nga doon na reteñ da nga génn kaso gi te da nga nekk serviteur buur bi da nga am ay maanam yow mi nga xam ne da nga géntoon yenu mburu picc yi di ko lekk daañu la rey daañu la sarak wékk la picc yi maanaam tan yi di lekk sa yàpp ñu ne ko dan la doon nax ñun noo ko xalaatoon rek mu ne nag suñu borom dogal na ko dama ko waxee waaye moom Yuusufa koofee nga xam ne mucc na nag bay gën ci kër booba mu ne ko boo demee na nga may waxtaane sa buur ba ndax yàlla mu fàttali ku ma bëggee ni ma kaso gi suñu borom dal di mer ci noonu muy xolam bi mu di ci seenu kenn ku koy xettali naan nañ ma waxtaane fa moom jël yàlla dem ci kooku la suñu borom dal di koy nattuwaat mu am ca kaso ga luñ manqué juróom-ñeenti at ngir tu naka noonu da Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wax na ne nekkoon na fi béréb ci bi nekkee ci géej gi béréb boo xam ne yàgg na fa yàgg ba nga xam ne béréb bi xaw na ko sàppi xaw a sàppi bi ñu ko xaw a sàppi suñu borom daal di koy soppi nangami junni mellantaan ni tam ko di ko màtt mu daal di xam ne loolu mu ko béréb bi sàppi woon moo waral loolu la ndax suñu borom bëggul xolam bi dara di ci jeexital muy lu muy bëgg wala lu muy bañ wala dara ndax fiir boo xam ne suñu borom fiire na ko mu daal di nee na ma daal booba laa daal di xam ne bixiitu min indi nafsi maanaam sama bakkan moo ma gëmmal ci mbir moomu la mu daal di nag tëdd xasaayid yoo xam ne wane na ne xolam bi sell na dara nekk ci lu dul yàlla alqalbu minni fi dal yawmi qad salima min kulli raybin wa birrahmani qad alima ndax nee na yàlla boo ko booleeg lenn mu bàyyi la ak loola moom wa ci yàlla boo ko booleeg lenn ci jéng jëm ci dara wala am looy bëgg wala looy ragal mu bàyyi la ak loola le kon nag Cheikh Ahmadou Bamba
ci ak njaal biiram ci jógam la lépp jógoon ci xolam ba dara nit ci mas naa toog ba mu yàgg mu ne dañuy koy faati yow de xanaa bëgg nga ma mu ne ko lool mu ne sëñ Gaawaan xanaa bëgg nga ma de mu ne ko lool ba mbokk ñi yëpp rek mu ne man de bëgguma leen ñu ne ko mu ne man bëgguma kenn yàlla rek laa bëgg loolu wane na xolam bëgg na mu ci bañ na mu ci yàlla ay kese rek ci nekk loolu moo tax mu mel na mu mel àgg fa mu àgg loolu taxoon na képp koo xam ne xetu bëgg yàlla wala ngëm xeeñ na ko ci sa xol mu bëgg la ba xëcc la jëme ci boppam loolu mooy li ko gënoon a xiir ci mu bëgg saxaaba yi di leen rey mu ne min saxaabin tabattalu li wakiilin qad hadaahu bi nuuri xaqil yaqiini mu di mbokkoo ci cofeel saxaaba yonent bi ñi nga xam ne dañoo def tabattul mooy ñu dagg seen bopp ci jamono bàyyi lépp wacc seen i kër wacc seen ndey ak seen baay wacc lépp jëm ci suñu borom rek tabaraka wa taala ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax suñu borom daf leen a jëndi ci leer xaqul yaqin xaqul yaqin ak ilmul yaqin ak aynul yaqin ay martabay yaqin la xaqul yaqin nag mooy bi ci gën a kawe ndax ilmul yaqin xam ngeen ne mooy boo xamee ne suukar dafa neex safara dafa tàng nga xam ne xam nga ko ci théorie misaal nañ la ni mel waaye mosuloo gis suukar mosuloo koo mat mosuloo gis safara mosuloo koo làmb kooku mooy ilmul yaqin aynul yaqin mooy nga dikk ba tiim safara yi làmb ko mu tàng nga xool ni mu leere xool ni muy tàkkale naka noonu itam suukar si dagg nga ci sax ko ba mu seey si gimiñ nga mos ni mu safe nga xam ne xam nga ni mu demee xam meloon ni mu weexe làmb ko xam li mu mel ci dëgër ak ñagasaay mos ko xam li mu saf kooku mooy aynul yaqin mu ne xaqul yaqin mooy seddu bi maanaam safara yi dañ la cee sànni ba nga dugg ci biir safara yi mu féetale ko féetale suuf féetale ndeyjoor ak càmmoñ féetale wet bu nekk ba nga fàtte lépp xamatoo dara lu dul safara gisatoo dara lu dul safara xam ne buñ la laajee ni nga tudd da nga naan safara buñ la nee ku la jur nga ne safara buñ la nee koo xam nga ne safara kooku mooy xaqul yaqin xaqul yaqin kooku mooy wóolu bi nga xam ne bu si jaam bi àggee lay mën ne alqalbu minni fi zal yawmi qad salima min kulli raybin wa birrahmani qad alima ndax sëriñ bi nga xam ne dafa mat la sarti sëriñ day fekk taalibeem ci biir bàmmeel weesu na loolu daf koy aw wax muñ ko ne jëy jëme ci bàmmeel bi moo koy gàtt moo koy téye ñaari loxoom mën naa am tax mu gunge ko ba firdawsi loolu mooy tax mu koy tax a mat kon nag taxlawul kenn di xalaat waxi ñi nga xam ne ñu jaambure lañ maanaam ñu sori lañu mbirum tasawuf ak mbirum xaqiqa ba tax ñu naan doomu aadama fab jëmbam di ko jébbal kenn ku dul yàlla garaaw na rëy na ñàkk xam nu mu demee tax ndax fab te jëmm jébbal ko kenn ni mu demee su ko weddi bis bu ne nga def ko ndax boo tawatee jébbal ko borom mu sa bopp médecin bi lim la digal ngay def lim la tere ngay bàyyi fu mu la yem ko bu fay weesu gaal sax boo te duggee jébbal nga sa bopp borom gaal ga te doon sax dañ koy fab jébbal ko sëriñ bi koy jàngal kon nag fañ ko yóbbu nekku fa rawatina ki nga xam ne mooy xam sa saba bi texee xam sa saba bi texee di ki nga xam ne jaamu na boromam dafin borom defal ko leeru xol boo xam ne yaral xataaya bi ayn al qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxta al akinnaati dama ji nga xam ne mi nga xam ne bu médecin bi xoolee aji tawat ji day xam la ko jot nga xam ne seetal xaqiqa bi nga xam ne baarix la bu ne jàkk taalibe bi dana xam fan la ko tawatam jóge ak lana koy faj mi nga xamee ni fukki malade buñ bokkee benn feebaru xol buñ ñëwee ci cheikhul murabbi bi bu leen bogle genn jëf ndax dafa war a bàyyi xel mi nga xam ne ni médecin bi la war a bàyyee xel ci kii bari na deret wala deretam jeex na ci mag la wala xale la ci am na kàttan wala amul kàttan yooyu yëpp mu war cee bàyyi xel cheikhul murabbi bi noonu la demee noonu lay demee ci ruux yi noonu lay xamee seen i tawat noonu lay xamee seen i garab noonu lay xamee dose ba ak na ordonnance ba war a demee kooku waxtu yoo xamee ne dem nga ba sës ci moom moo ne in saada almaqduru aw saaqata alqada ila cheikh xaqin fi lxaqiqati bari fa qum fi hawa wattabi li muradihi wa da kulla ma min qablu kunta tusaani'u
nee na waxtu boo xamee ne dogalu suñu borom bi màng na la ba nga àgg ci sëriñu xaqiqa boo xam ne bii bu xam xaqiqa la faqum fi hawaawu na nga topp la ko neex lam la sant wa tabi li muraadihi te nga topp ay na meelam wala kullama min qabli kunta tusaani te nga bàyyi lépp loo doon jëfe dañ ci bàyyi ne fa kun la da cheikh ka maytin wudia bayna yaday gaafilihi tantafia boo nekkee ci sa kanam sëriñ na nga mel ne néew bu ñu tëral ci kanam ki koy sang waxtu fu ko neex la koy wëlbatee ndax lu tax yow yoon li nga soobu xamula ca dara yoon li nga soobu xamula ca dara ki nga xam ne xam na yoon wi xam na sa tawat xam na la lay faj noonu nga bàyyee sa bopp docteur bi noonu nga war a bàyyee sa bopp ak moom mën naa la sax ne dama tànk ndox naan nga tànk ndox naan ndeka tànk ndox moomu kat mooy sellal taxal ci bépp gàkk boo xam ne bii moo lay naajal ci bis ba yow mu xew mën na la ne jógal defal ma nangam rek nangam jooju mu lay sant nekk sa fajug aajo adduna ak alaaxira waaye lépp nga aju ci ngëm gi ma ko bi nga ko gëm nga fekk nga wóolu ko ba fekk ko dayab sopp te bu ko dendaleeg dara nañ ko gërëm maanaam na la neex boo xam ne buñ wanoon ci beneen keneen ku wàcc ci kaw suuf ne la lépp lu yàlla am jox na ko du tax xel dem ci moom bu ñu wax Cheikh Abdoul Aziz Dabakh ànd naa taalibe bi wax Ahmadu Mubarak nga xam ne moo fi rawoon ci xam-xam ñu dem ba jub doon dëkk Cheikh Abdoul Aziz Dabakh di ko nattu ne ko dëkk bii de ci la sama sëriñ nekk ndax bëgg na koo gis mu ne la bëgg naa koo gis kay yow mi kay mën a nekk sa sëriñ mu ne ko man de bu suñu borom sàkkoon téeméeri junni jëmm yoo xam ne dañuy mel ne yow toll ne yow ñëpp loo am ñu am ko ñëpp noo mel ñu mel ko it soxlawu ma leen yow dong laa soxla ndax yow yaay sama cër yow la ma sama borom jox nga xam ne kooku jàjj na ko wan na ko ne sëriñ bi nga xam ne mat na sëriñ te nga wekku ci daf la war a doy lépp na nga ko bëgg xubban zaatiyan laa xubban sabadiyan alxubbu zaati yi nu mu wuteeg alxubbul maanawi moo di nii ni nga xamee ne noonu nga bëgg jëmm ji ba nga xam ne jëmm ji boo ko gisoon mu def leneen itam bëgg gën ko bëgg mënu la dañ moo tax ñu ko misaalee Seydina Aboubacar Siddiq radiyallahu anhu ak Seydina Omar radiyallahu anhu dañu ne Seydina Aboubacar qad ahabba Muhammadan nabiyya wa Omar qad ahabba an-nabiyya Muhammadan alayhi salaatu wa salaam Seydina Aboubacar jëmm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam la bëgg ba nga xam ne teetatu ci dara mu di yonente mu dul yonente ba lu mu wax teetul ci boromam la jógee wala moom ci boppam xalaatana wala leneen lu mu mën a doon rek lu mu waxee am na ci loolu moo di siddiqiya ak siddiqiya lu kawe la maqaam bu jafe àggale loo tax Seydina Aboubacar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon ku bëgg a gis néew buy waaxu ci kaw suuf xoolal Aboubacar muy ngëmu Aboubacar bi ñu ko fa doon teg ci plateau balaa fab ngëmu mbindeef yëpp teg ci beneen plateau ngëmu Aboubacar dana leen wax naka noonu nga xam ne noonu la Seydina Aboubacar gëmee woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy misaal ko si Ibra Fall noonu nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wa salaam bu ko Seydina Aboubacar gisee daf ko dëgg ba bëggatul ndeyam bëggatul baayam xamatul ndeyam xamatul baayam xamatul li ko neex xamatul li ko naqari bi sallallahu alayhi wa sallam ne balaa kenn ci yéen di nag dama koy gënal boppam gënal ko ndeyam gënal ko baayam Seydina Aboubacar Siddiq radiyallahu anhu ne ko yaa ma gënal sama bopp yaa ma gënal sama ndey ak sama baay Seydina Omar ne ko yaa ma gënal sama ndey gënal ma sama baay gënal ma képp ku dul sama jëmm ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu na ko balay sëgg ma mat dëgg-dëgg ma gënal la sa bopp Seydina Omar da nga dellu si ne ko yaa ma gënal sama bopp xam ne kon gën mooy buum gi gën a dëgër ci bu yeew ab saxaaba ci yonent wala mu yeew ab taalibe ci sëriñ am na sax taalibe bi nga xam ne mat na dëgg matal na charte yi nee na yomal xiyaam diw sàngam mi ma yaakaar bu ma namee dem àjjana te yow buuma ca bugguma naa dem safara buñ ko waxee ko xamul xaqiqatul iraada dana rëy si moom du xam lu mu demee waaye loolu xam yàlla dong la moo di xam yàlla gi mooy yàlla li ma xas ba cërale nangu naa ko te du ma ko wecceeg dara te duutuma xoole si dara dund naa ndax seddu naa Zunnun al-Masri radiyallahu anhu bi mu nekkee di borom jamono di nit ko xam yàlla suñu borom jox ko al ismul azim al azam am nag ci Maghrib benn aalim boo xam ne dafa jàng yër nga xam ne mënatuñ ko gàngam leeg kenn wutale na leen wutale boo xam ne ni mu wutale nit ñi ci àdduna ëppantale wërsëg yi ëppantal fan yi ëppantal kàttan yi ëppantal wér gi yaram ni mu ëppantale daraja yi nan ni mu ëppale yomal xiyaama ko raw ndax nee na wala laaxira akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan alaxira moo gën a rëy ay daraja ca la daraja yi gën a rëy ca la gën a lent ba bi ëppale te ñu def yi da nga gis nit koo xam ne dana xëy di sonn
foo ba jant soo lu mu añete ko nga gis koo xam ne ay milliards lay denc xam nga ne ñoom ñaar pare nañu nga gis nit koo xam ne day juddu bu am ñetti waxtu mu dee nit koo xam ne day dund téeméeri at ak lu topp xam nga ne ñooñu seeni at ëppante na nga gis nit koo xam ne suñu doon daf koy jox daraja joo xam ne waxtu ñu jógee ñu téye ñëpp kenn du jaar ci yoon wi muy jaar ba mu jàll ba dem nga gis koo xam ne kenn du ko romb ba xool ko wala da nga doon ne sax mu ngi fi kan borom nag nee na ni daraja yi ëppante ci àddina àllaaxira la rawe kon na nga xam ne suñu borom gën a lena ndax sàkk na mbindeef moo xam ne mas na tax mu farwaa si sëpp mu di Nuuhin alayhi salaatu wasalaam mu labal ñi ko bañul ñëpp te mbindeef la suñu borom sàkk ñaari jaam nga xam ne ñoo yem ci moom képp mu daganal kii mu nar ko di ko war di ko sëf wala mu di ko rendi di lekk te du ci am benn xaq ndax gënal gu ñu gënal ci naka noonu mbindeef yi noonu la leen gënalee mu sàkk mbindeef moo xam ne téeméeri junni mbindeef yoo xam ne kenn ku ci nekk tooñ nga ko tooñ koo xam ne war na laa yóbbu safara ba safara yey na ci yow mu ne ko baal leen mu baal Abu Talib ibn al-Makki wax na ci xóotul xóob ne inna lillahi ibadan law sa'aluhu an laa yuqima saat lam yuqimha mu ne suñu borom am na jaam yoo xam ne buñ ne ko woon suñu borom sommal saa bu saa taxaw saa du taxaw kenn képp koo xam ne ci sa réer nee nga mbindeef mënalul morom ma dara ak réer daf laa wër loolu mooy aljahlul murakkab mooy réer ba noppi taxamuloo ne réer nga ndax xaqiqa ak sharia dañu bokkuwul sharia mooy lan mooy loi mun ñëpp a ko bokk public yo waaye nag xaqiqa mooy sa digganteeg président de la république bi wala ministre bi yoonu kenn nekku te la ko soxla lay defal gannaaw yàlla moom lépp te lu ko neex def te kenn du ne ko lu tax nga def lii te moom te dara amul fu mu yem nga xam ne li moom fii la yem léegi tañu ca dara amul jaam bu ko neex mën na laa defal lu ko soob te woon kenn du ko neex waaye bépp jëmm boo xam ne bii doye dil nga ci yàlla tànnal boppam sopp ko jox ko kàttan jox ko yërmande gërëm ko waaye fal nga lu yàlla diisal réere gi ñu réere mbirum rububiya ak ubudiya mooy di ko waral te allahu la muhaq bi li hukmihi xanaa gis ngeen ne nee ñu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom jëmmam moo tax suñu borom bind lépp lu mu bind xanaa kon ki tax suñu borom bind jaam ñëpp dara jaam ëppante naag noonam yi nga xam ne mosuñoo dara lu ko soob lu ko neex mosuñoo sàkk yërmandeem mosuñoo ko nangoo ak nguuram mosuñu koo jaamu xanaa man di mu nekk ci diggante boobu fii la gën a leen te war a mu fa la mën a yem te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn nit ci sama xeet wi dana ram mu yemal xiyaam lu toll ne biir rabiata gépp ak biir munar gépp maanaam lu toll ne wolof yëpp ak tukulóor yëpp kenn nit dana leen ram mu yemal xiyaam nee ñu law kustu sirrul wali la ubida waxoon naa tànk ne waxuma ko dul xaw si wali si boppam rek laa ne ku ne du wali la mooy taxal nga ne xaritu yàlla la taxal nga ne aji texe la yomal xiyaam taxal nga ne borom nit bu rafet la kon wilaaya ci boppam boo yàlla jox na la lu rëy waaye nag awliyaaw yëpp ay martaba la ñu amee martaba yoo xam ne dafa wuute ni nit ñi ëppantee wërsëg ni ñu ëppantee ay fan ni ñu ëppantee daraja ndax ki nga xam ne mooy doon njiit li nga xam ne room bi def yëpp ci loxoom lay nekk nga xam ne xeli picc yi mu ngi mu tiiñ nga xam ne wund du rey janax ñëpp lu dul ci ndigalam buñ ko waxee ko xamul dafay daal di defe ne dañ ko bëgg a jaawaleeg yàlla te loolu du dara ci yàlla ndax am na ci awliyaaw yi ku ne bu la suñu borom joxoon yaqin ba mu jeex bu la suñu borom mayoon nga ram mu jaam ñëpp ku gëm ak ku gëmul yëpp it daanaka buñ ko seetee ci yàlla li mu amee joxu la dara kon nag yàlla dafa bari la te yaatu kon bu sëñ Tuubaa ne xazaa'in rabbi futtihat lii wa zahzahat li gayri al-adaa dunya wa uxraa wa barsaxu dana ñëm ñëpp nee na maa nga seeni boromam suñu borom ubbil na ko te àddina ak alaaxira ak barsax toral na ko lor kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi da ngeen ma jéggal ndax fi mu nekk maa ngi ñëw tasma la warul
waxtaan mi gàtt na bëggoon naa lii ba bu set wala mu dee lool waaye nag ci mu ne daal ba tey loolu ma tawatoon ci colloque bi ba léegi moo ne ci man